juge ak ancien ak ancien président kan moo gën a fort kan xam nga Sénégal lii ma seen problème da ngeen di jàpp policiers yi teg def leen ay yàlla jël juge yi def leen ay yàlla yéen daal képp ku sol tenue da ngeen ko jël def ko yàlla ces personnes là ils font ce qu'ils veulent aux Sénégalais et quand ils veulent et quand bon les semble et y a personne qui tape sur la table personne. mën a ñëw mais dinaa la jox benn affaire. pour li ma lay wax nii nag lu wóor la. Adji Sarr ñaari nit yu nekk Europe. bu woowul ñaar ñooñu du lekk du am saabu. ah bon. waaw. kan ci Abdou Adji Sarr waaw Adji Sarr laa wax waxuma kuy lambari quoi di wër plateau yi kooku moom waxuma mbiram ba pare xoola. kooku génn naa si moom boo bëggee ñu dellu si waat ci moom. yaa ngi dégg parce que waaye di mën ta weesu sa moroomu jabar di la yónni ngay dem te bu la sa jabar yónnee doo dem. mais dama ne la Adji Sarr. ñaar ñoo nekk Europe ñu xam ne. buñ ko yónneewul dara du yor dërëm. ñaar ñoo xamante ne ñoo ko. buñ ko yónneewul saabu sax du ko am. ak aji ni muy génne. ba pare ma wax la dara Adji Sarr kuy am nationalité xam nga da ngay génn. waaw di nga génn circulé xam nga. tout à fait. kan nga mës a gis ci Europe mu ne la Adji Sarr romb na ma. ah mosuma ko dégg de. fu muy jëlee nationalité. jaxal xoola Adji Sarr bu amee nationalité xam naa bu nationalité bi du tax dootul tuddati aji du sant Sarr bant lu mu yàgg-yàgg si biir ndox du soppaliku nekk jësit. Adji Sarr lay doon ba faw te du effacé fii lim fi def. lu dëgg. xam naa fële moom neneen lay tudd quoi Jacqueline lay tudd foofu Jacqueline Sarr yaa ngi dégg. xoola li ma lay mun a wax ci affaire Adji Sarr est-ce que xam nga ñun ñooy doxal Adji Sarr doxul de. ñu jógee foofu ñu ñëw si Kéwoulo Touré dégg naa ko mu def ay sorties depuis daaw dans ces temps là nit ñi dañu vidéo boobu la ñuy jël. di ko indi encore mooy lu mu doon kii si général Moussa Fall Kéwoulo Touré wax naa ko da ngaa juum toogal fi nga toog c'est-à-dire sa ñaari grand Ousmane le premier ministre Ousmane Sonko moo jot ak sa beneen grand Moussa Fall oui ñu ngi tuumal Moussa Fall sénégalais ñoo ko rey yaay Moussa Fall sénégalais ñoo ko rey parce que dañ ko tuumal loo xam ne yaayam dernière wax bu mu wax mooy dafa ne war a gor kii xawma tuuma kiiwul si ngor moo après 24 heures yaayam gaañu donc cela veut dire que sénégalais ñoo rey yaayam ma ne ko Kéwoulo yaa mun a duul yaa mun a dem yow Kéwoulo yow amoo benn expérience amoo benn kii man je ne sais même pas fan nga jaar ba nekk ubbi sa télé. booy mosoo gis ku ne la Adji Sarr romb naa ko Europe mosoo gis ku ne la maa moom a bokk di liggéey mosoo ko gis am na wala amul ni mu nekkee woon fii tëdd muy dox noonu la defaatee fële tëdd muy dox. Sénégal rek la xaw ay juges yoo xam ne nii man ne la ñoo ëpp doole sax président de la république lu leen neex la ñuy def ñun suñu faiblesse ak suñu ñàkk jàng ak suñu hypocrite moo tax ñu jël leen def leen ay yàlla. te suba bu ñu demoon retraite dootuñ dogalati kon c'est pas éternel ñi doon tëj booy laa juge yi toogoon seen bureau di signer nekk seen climatiseur ak seen oto seen confort di tëj booy ci biir kaso ñu ana ñu mais ana ñooñu ñu ngi continuer di exercer ba léegi yéen xam nga yéen loolu laa comprendre ñu ngi leen a wax ay waxu Farba Ngom ak ay waxu Tahirou Sarr rek dañoo feebar dañoo war a génn hôpital dañoo war a génn ci prison yi mais duñ fa génn xam nga la mooy seen problème ñooñu. confort baaxul confort ñu bëri nga ñaan alal mais barke Serigne Fallou Mbacke boo la xamul lu ci nekk ñu bëri nañ teggi seen tànk alal boo ko amee doo am jàmm de un da ngay foog ne lépp lu la wër dafa soxla sa alal dañ laa bëgg a rey dañ laa bëgg a liggéey dañ laa bëgg a def lii sa yaram du ko fekkee parce que feignant ngay doon les riches c'est des feignants les riches seen yaram du liggéey ñoo dàqan naan garab ci kër àdduna les riches laa la wax ni ñoo dàqan naan garab laa la wax ci kër àdduna du ñu daw du ñu liggéey du ñu yëkkati du ñu sport du ñu def dara seen alal lay def lépp seen place moo tax ñoom Farba Ngom yi am problème ci biir kaso bi ils vivaient sur le clim chez eux dans leur voiture y a le clim dans leur bureau y a le clim c'est des gens yoo xam ne bu ñu noyyiwul clim du baax ci ñoom léegi nag ñu changé lu lépp yóbbu leen kaso ñu am problème boo ñaan da ngay ñaan lu jik ñu bëri ngi ñaan richesse mais xamuñ sax lu ci nekk xamuñu ko sax laajal ñi riche
laaj leen ndax yow li nga mën a def yow nit ordinaire yow li nga mën a def dans la journée ñoom mën nañ ko def mënuñu ko def am na endroit yoo xam ne mën nga fa teg sa tànk dem fu la neex mais ñoom mënuñu ko malgré ñoo la ëpp xaalis ñoo la ëpp lépp mais yow fi nga mën a teg sa tànk ak fi nga mën a dem ñoom mënuñu faa dem yow li nga mën a def ñoom mënuñu koo def sa réputation yow c'est pas un problème bu yàqoo parce que yoroo ñoom seen réputation dañ koo sàmm parce que doonoo yor doonoo am problème am mooy loolu xam nga luy am richesse mooy loolu t'es pourri gâté dans ton corps dans ton esprit dans ta vie dans ton entourage t'es pourri gâté ma ne la millionnaires yi milliardaires yi ngeen gis ni Sénégal ñoo daqan naan garab ci kër àdduna garab yëpp ñoo ko jeexal boo leen weddee li mu ne wax dem nañ leen xool leen ñi riche ñëpp ils ont des peaux pourris seen life moo pourrir il faut rien du tout rien. dëkk boo xam ne 65 ans de gouvernance mais kan moo ko mën a jubbanti ci 1 an waxuma 1 an de ci benn régime sax laay wax parce que waxatuma 1 an benn régime 65 ans de gouvernance kan moo ko mën a lijjanti ci benn régime yéen tamit. kooku moo koy jox tamit ñaar ñooñu ñoo koy jox yaa ngi dégg. bu jotul Wave wala Orange Money du taal du yàq yaa ngi dégg. xam naa ni fa mu nekk moom bu ko nit fayul dara parce que nit bu paree jëriñ boppam. di dundee ñaxam. da ngay dégg ñu ne la ma nga ca projet nangam mais projet tëdd naan nañ ma àtte te fa nga tëdd noonu kaay fii. booy xoola yóbbante galgal du daaneel mbër. gis nga Ndiaga Mbaye dafa daan way bu am solo dafa naan soxla mbër làng ak moom moo gën muy bëre daan ngay ree moom lay def nii. xoola est-ce que xam nga Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko dafa am ci projet bi loo xam ne nii dañ cee juum quoi bi ñuy doog a ñëw. président Diomaye Faye ak Sonko. waaw ndax lan la juum. non bi ñu ñëwee dañoo woon ubbi benn hôpital bu tudd Nduulaan. pour yóbbu fa ñenn ñi pour ñu mocc seen yooyu. ñu bàyyi wax leen leeral. non dégguloo xoola ma wax la dara. xoola waajooju ngay wax noonu te mbagg yi mel ni porte-montre. yaa ngi dégg. waaw borom kanamu loke buntu boobu. yow xoola xam nga lu tax Sénégal bu ñu nekkoon nit waratuñ ko déglu. laaj ma lu tax. lan moo tax ko dégg. parce que bi problème mu Adji Sarr ak Sonko taree ba tar. dafa ne woon yoroon na vidéo Sonko. waxal. ana vidéo yi. laaj ci 10 millions. jàmbaar ana vidéo yi laa lay laaj. ana vidéo yi. ana vidéo yi. ana vidéo yi. waxal. ana vidéo yi. ba pare xoola Adji Sarr dañoo créer ñetti façon Adji Sarr. waaw. xoola Adji Sarr bu njëkk bi xam nga ko. mooy bi nëbbatu woon di suñu ko bay dem sàcc benn photo journaliste ba mu génn di kaas. deuxième Adji Sarr bi mooy biñ koy jàngal miin mbooloo ñàkk kersa. bi ko paa boobu di jàngal ñàkk kersa est-ce que xam nga Adji Sarr. Adji Sarr ma wax la dara. xoola lu mu bon. am na yar bu newoon ci moom xam nga mooy lan. mooy ñemewul mbooloo. ñu fexe ba ñemeloo. paa boobu moo ko doon jàngal ñàkk teggin. paa boobu xam nga ko. Maître El Hadji Diouf ci wóor paa boobu daal paa boobu di lay daal te muy nduróog lu may bañ a wax rek yaa ngi dégg waaw moo ko doon moo ko doon teg di ko jàngal ñàkk teggin waxal booy paa boobu bi mu tegee Adji Sarr di ko jàngal ñàkk teggin est-ce que dina doon teg doomam jàngal ko ñàkk teggin wax yi mu ko doon wax ne ko wax ko. est-ce que ban bàyyi nga mës a gis mu teg doomam ne ko waxal lool dimbali ma rek ngir yàlla. ñii la demee même moom sax waxoon na ne yoroon na audio yoo xamante ni noonu la ko teg. dégguloo ma xam nga man ñëwaguma foofu naa fa ñëw de. mais dama ni paa bi dafa teg Adji Sarr di ko jàngal ñàkk teggin di ko waxal diw moo ma tëdde waxal nii waxal naa est-ce que xam nga bis boobu dam xoola ba si baalaa toogoon damaa mujjee jóg toog ci suuf. ndax yaakaar woon que ni. déedéet xam nga réew mi laa foogul woon ni. waaw xam nga mag. mag waaw. Abdou Kodja est-ce que xam nga mag day jeeneer xale di gént. mag bu toogee day gis luy ñëw mais réew mi tolloon na ci jamono boobu. xale yi ñoo doon jeeneer mag ñi di gént. dëpp gi mu dëpp moo ma jaaxaloon man. vraiment.
en tant que tey ñu ne diw xoola maître est-ce que xam nga kuñ ko woowee rek war ngaa doon king maître duñ ko woowee borom bopp bu ndaw est-ce que xam nga loolu mais en tant que ñu ne la maître nga nekk di taal daay am na wala amul Abdou man sama papa wala yow sa papa wala papay keneen ku toog teg la yow wax loola wax yi ñu doon wax loo booy boobu dadul doomam booy bi nag biñ koy jàngal ñàkk teggin boobu mooy deuxième Adji Sarr bi troisième Adji Sarr xam nga mooy kan mooy bi def audio yi ba pare ñu ne du moom troisième Adji Sarr bi parce que audio yi moom la ki mu doon waxal doomu Cheikh al Islam la kooku ñemewul taxaw suñu kanam di ñu wax lu amul kooku ne kii moo ma ko wax ñu teg audio ya nee continuer lu leen neex kon dafa am ñu xam ne dañ ci doon dafa am ay règlement de compte yu ñu doon réglé xanaa am la gars yi bi ñuy réglé règlement xanaa am la bu ma dendoon ak Macky Sall nekk conseiller mu déggal ma du daanu fii mu daanu xam nga loolu xoola ñoom Macky Sall bi ñuy réglé règlement de compte ak Ousmane Sonko booba jëbalatu Sonko yàlla dafa rocc sirru bi yóbbu ko bàyyi Sonko xott la doon joteel xam nga joteeg Sonko xott mooy ngay histoire ak ko xam ni carrément kooku yow xamoo foo koy fekk xëy na ñoom Farba Ngom yi ngeen di dégg ñuy feebar ak ay ñoom kii mais c'est normal dañu yor alal ju bari yor ay oto yu climatisé kër yi climatisé lépp lu ñuy def day bakkane nga jékki-jékki ñu roccaloo ci loolu dugal la ci leneen mais c'est normal ana juge yi fi nekkoon duñ tëj booy ana avocat yi fi nekkoon nga xam ne mandat de dépôt daf fi yomboon laa la xul mil waaye sama waa ji comme Rizla mandat de dépôt yi ana ñu doon def mandat de dépôt ngeen ne ñooñu duñ leen topp duñu dugg ci biir kaso bi voilà un pays hypocrite wallahi alazim personne n'est intouchable personne juge président premier ministre personne n'est intouchable dans la vie yéen sénégalais yéenay jël ay nit yéenay jël ay bande nit yoo xam ne nii da nga naan ñii kenn du leen laal ba ilaa mi diini muy police gendarme douane juge avocat yéen da ngeen ne ñooñu ay yàlla lañu yéen sénégalais yéen a ko wax de moo tax ñooñu luñ leen def baax na yéen ngeen ne ñooñu kenn du mun leen a laal kenn mun leen a tëj kenn mun leen a yéen daraja jooju yéen a leen ko jox mais du France bi ma nekk laa wax xam nga ignorant laa la wax ignorant bu bari mën a jaamu nit mën a ñaan moo waral li man nii yëpp ñaan laa la wax ni ñaan moo waral ngeen gis nit di ko jaamu mais boo leen xamul li ci liggéey am sa salaire bopp di fajal sa soxla bopp non dignité bi ngay àndal kenn mënu laa wax nu mu toll mais boo liggéeyul looy lekk ci nit ñi nga koy yaakaar yaa gën a ñàkk a fayda ci kër àdduna doomeeraam nga pour man laa la wax man yow doomeeraam nga tu seras rien dans cette vie tu seras total ñi defar oto yii ñi defar tali yii ñi defar technologie bii ñi defar portable yi su fekkee dañuy toog di wër di ñaan kon li lépp duñ ko am ñii dañuy liggéey dañuy toog di xalaat di bind moo tax ñu avancé ñun ñaan mooy suñu problème ñaan dañuy ñaan rek ndeysaan ñaan rek da ngay gis artiste bu génnee album ba mu jeex diw di way sa baay diw di way sa baay ba pare ngeen bëgg ñun jënd ko yéen ay doomaram ngeen ñu jàppe wala qu'est-ce qui se passe ñooñu ngeen way nee na ñu jënd nday seen album ñooñu ngeen way seen ndey ak seen baay xamuñu leen ñun dañ leen a xamul da nga dem di jënd album boo xam ne parent wu diw lañ ciy way ba album bi jeex nga dem jënd ko mais sa nday liggéeyul sa nday ci boppam moo liggéeyul Sénégal ci boppam ñoo wayetul way di yedd nit ñi di leen yee ci àdduna Thione Seck dem na Youssou Ndour ko fi doon def Youssou Ndour banoo ko politique ko sonal dem leen ngeen déglu ancien album Youssou Ndour yi sa yaram day daw taal le chef de poule Youssou Ndour moo changé Youssou Ndour moo wayetul dëgg ay rétrom laa yor barke Cheikh Rafal Youssou Ndour musique yi mu mujjee génne xaw ma ci dara duñ ko déglu xaw ma ci dara mais maa ngi rétro yëpp déglu leen ko démb dégg ko tey
mu woo Macky Sall mu ne ko Macky Sall mu ne ko waaw mu ne ko de 2012 à 2024 yow laa denc woon Sénégal tu étais chef suprême tu étais top Macky Sall nervi yi doon ray Macky Sall qu'est-ce que tu les avais dit yàlla moo wax ak Macky Sall mu ne ko Macky Sall nit koo xam ne manding koo xam ne dafa bëgg a jënd billet jógee Europe ñëw Sénégal nga ne ko bul ñëw Macky Sall lu la def loolu mu ne ko Macky Sall lu tax yow xam nga Adji Sarr lu mu wax ci Ousmane Sonko du dégg au lieu que nga jël sa conc bi teg ko ci kaw dossier boobu te dossier boobu moo gën a importance Macky Sall yow yaa wax France 24 yàlla moo ko fàttaleeku loolu mu ne ko Macky Sall yow yaa dem France 24 nga ne ko yow yaa des dossiers boo xam ne président ba mu ko yëgg bu fekkee xam na dossier bi dina yëngu dëkk bi dafay jël concom teg ko ci kaw dossier boobu yàlla ne ko Macky Sall xanaa jour boobu dossier Ousmane Sonko bii nii xamoo dansé bu nekk ci suuf Macky Sall ne ko hankay xam naa mu ne ko Macky Sall lu tax jëloo sa conc bi parce que dangaa amoon concaaso li espagnol yi wax te y a un concaaso c'est-à-dire concaaso mooy c'est-à-dire du conc bu ndaw de du conc bu c'est-à-dire conc bu mag a mag a mag a magal yàlla ne ko lu tax jëloo sa concaaso boobu nga teg ko ci kaw dossier Ousmane Sonko pour que 81 morts yi bañ a am mu ne ko wallahi su ma xamoon yàlla ne ko c'est trop tard wallahi waaw je viens sur ñoom Sonko bi Macky Sall ne ko suñu borom mu ne ko allahu akbar mu ne ko wallahi mu ne ko su ma ko xamoon yàlla ne ko c'est trop tard jaamu yàlla du fii de fale la kër bale la wallahi yàlla ne ko Macky Sall mu ne ko waaw mu ne ko nga ne c'est trop Macky Sall ne ko yàlla suñu borom baal ma mu ne ko hi yàlla ne ko arrêtel man duma mun a baal loo xam ne yow Macky Sall sa diggante ak sa dëkkandoo yi la moo tax yàlla xawma boroom xam-xam yi mun nañ ma wax ñaata yoon la ko yàlla répété ko si biir alquran seen dëkkandoor yàlla ne ko Macky Sall bu fekkee man dama la ne jullil ñaari yoon julli woo Macky Sall loolu moom boo ma ko baale mun naa am yërmande parce que man maay son ton créateur mu ne ko Macky Sall mun naa la baal mais bi nga yónnee woon Moussa Fall nga ne ko Moussa Fall na saf suñu borom mooy wax loolu mu ne ko Macky Sall bi nga yónnee Moussa Fall nga ne ko Moussa Fall na saf wala dangaa fàtte wax boobu jour boobu minuit 42 53 secondes 40 kies yow yaa woo Moussa Fall nga ne ko na saf ki baroo kum fay kunu suñu borom mooy wax ni avec Macky Sall mu ne ko Macky Sall xanaa jour boobu da nga fàtte Macky Sall ne ko wallahi su ma xamoon naafik yi ak seetaan yi ñu ma entouré ñoomu kii ñoomu comment dire Antoine Diome Félix ñoom kii Badara Gadiaga ñoom xawma kan ñoom ma dugaloon si lii yàlla ne ko c'est trop tard Macky Sall demal nii Macky Sall dem toogu fale mu woo Moussa Fall mu ne ko Moussa Fall général mu ne ko waaw naam Moussa Fall parce que xam na mu ngi ñëw si moom mu ne ko Moussa Fall ñëw mu ne ko yaa Moussa Fall yàlla mooy wax ak Moussa Fall de mu ne ko yaa Moussa Fall mu ne ko jour bi ñu doon yokku sa grade ñu ne yow yaay chef de la gendarmerie te gendarmerie xam nga loolu gendarmerie mooy lan mooy ñi garder président ñi garder fale gendarmerie ñi ñoo xam ne ñoom ñoo nekk ci kaw policiers yi ñoo xam ne ñoom lu ñuy wax rek mu ne ko jour bi ñu la doon di tàkk boobu da nga caw yi ci nañ da nga kontaan sa famille yépp a yuuxu ñu ne Moussa Fall mooy le général de la gendarmerie nga kontaan mu ne ko waaw mu ne ko voilà mu ne ko Moussa Fall est-ce que xam nga lu tax dama la woo fii boobu mooy justice bu mag bi amul bindal lii yàlla du wax kenn bindal lii yàlla moo toog moom moo lay jugé moom mooy écrit kii moom mooy bindi moom mooy soldat yi moom mooy kii moom moo lay poser question moom moo lay laaj moom moo lay wax li moom kese mu ne ko général Moussa Fall mu ne ko waaw mu ne ko xanaa yow bi sa gendarme yi dem si rond-point Sandaga wala rond-point Colobane wala si en face de l'université mu ne ko général Moussa Fall xanaa gisoo nervi yi ñiy dugg si woto gendarmerie yi Moussa Fall ne ko wallahi gis naa ko de indi nañ ma vidéo ma gis ko mu ne ko yow Moussa Fall loo wax si loolu allahu akbar Moussa Fall ne ko Macky Sall moo ma woo
mu ne ma bàyyi leen man tamit maa ki mu ne ko Moussa Fall amul fii jooy fii amul jooy de waaw mu yàlla ne ko fii Moussa Fall yaa fii amul jooy li nga defu fale misikaaral jarrati sarran wallahi mu ne ko li nga cultiver fale foofu nga récolter fii. dama ne man li may wax ni dañ koo bokk nii nag laa mel wax ji may wax nii di yëkkat sama baat di kii taxul ma nekk seen papa gëdduma leen nii la ma yàlla bindee ku ci ne yàlla daf la bind ak ni nga mel ñëpp am jikko boo leen xoolee sama wax ak sama baat bii billaahi juum ngeen barke Nabil Moustapha nit ku ne yàlla dem nañ ngeen xool laay fi ñii dañoo teey ñii dañuy yuuxu ñii yàlla moo ay nit kese lañu bu ma la neexul rek jaar ci beneen live dama bëgg mu leer de woowuma kenn neexaluma kenn sama live bi neexaluma kenn li may wax ni nañ ko bokk rek te yàlla tax mënoo ko demal ci beneen live wutuma fi ñaari dërëm Sénégal laay xeexal ba mu jeex te dëgg ci laay topp ba mu jeex dama ne juge yi ngeen ne yéen kenn juge yi mi doon juge bi nekkoon fi doon tëjlu 2000 personnes ana ñooñu mais je comprends pas en fait ay newuñu ay xale ñu ngi fii toog mënuñu sa nekk ay góor mais ñan leen dugal ci kaso bi ñan leen toroxal ban juge moo signé loolu non mais attendez mais c'est ngeen ne yooyu yëpp duñ ci yegg quoi léegi lu ñu war a def mooy jàpp ñi nga xam ne ñoom ñoo dóor xale yi c'est fini ah fa ngeen yem ay xam la mooy suñu problème Sénégal dañoo nekk 18 millions gis ngeen ñii liggéey ci biir état bi matuñu 1 million ñoom ñoo téye kayitu Sénégal yëpp di def lu leen neex xam ngeen ni 17 millions de Sénégal kenn inscrire leen ci état bi est-ce que xam ngeen loolu dem leen xool ñan ñoo liggéeyal état Sénégal 18 millions lañu matuñu sax 1 million matuñu ko ñi état bi reconnaître laa wax ñi liggéey ñi nga xam ne kenn mënul jaay seen kayit mooy ñi liggéey ci état bi ki ñooñu kenn mënul jaay seen kayit mais képp koo xam ne ni amoo contrat ak état bi pour ñu jaay sa kayit day yomb moo tax jaay kayitu sénégalais moo gën a yomb ci kër àdduna. Macky Sall mënul woon comprendre ñoom Sonko mënul comprendre Sonko. mooy li nga ne woon. ba pare gisoo yàlla bi mu demee ba coow li jax ba jax. nan la def Sonko ak Bassirou Diomaye Faye. naka la leen def. da leen ne ngoob dem denc leen kaso. ne leen kaay leen toog fii balaa dara di leen jot. ba mu ñoree dana leen naj sànni ji leen pale. xanaa Macky Sall xam na ni du buur. waaye yow dégguloo ma wooree kaso wooree ji pale. xanaa Sénégal gépp war noo ànd gëm yàlla ci lii. kon da nga jàpp ni président Diomaye Faye Ousmane Sonko maanaam bu ñu demee ba affaire yi gën a métti ñoom yàlla day teg. da leen a récupéré waat dem dencal leen boppam kan fii moo gëmoon nit ñi dañuy génn kaso dem palais moo tax olof dafa dend ak alxuraan parce que nee na garab gi war a doon penc maalaw du ko gis ba di ko gor xoola Sonko lañ topp di ko marquage en culotte ndekete Sonko talonné mën na bal bi bu yàgg Bassirou Diomaye mu dugal bii bi xam nga loolu jour yi dañ koy def da ngay daw mu effacé yóbbu la booy dem mun a taj bal bi taj rek bas ñëw taf ko ca likaar ne ba waaw Macky prolongé yaa ngi dégg xoola bi mu prolongé bal bi dugg na bu yàgg te comprendre Macky Sall toog na ci nguur gi folleeku ba yëg ne folleeku na nit falu ci kanam ba mu xam ne kii mooy falu lu gën a ñaaw lool Macky balaa muy dem gis na booy yii ne ñi dañuy nekk amoon na ko ci lu ko leer. yow dégguloo kan moo jël booy négocier ak ñoom waxtaan ak ñoom du Macky Sall kan moo yoroon doole ji du Macky Sall kon kay Macky Sall dafa gis président bi buur daawul gis ku koy folli xam nga loolu amul benn buur bu mës a gis ku lay folli dangay yaakaar ni du la folli ba mu folli la mais Macky Sall bi mu fi nekkee dafa gis nii ki kay folli c'est que dama ne la bu fekkoon ni man damaa nekkoon ci wetam gis ko xeex bi mu doon xeex ak Ousmane Sonko damay jël ne créer xeex ba yëpp tëj leen kaso wax ji jeex ñi ko indil scandale ba Macky daan yaa ngi dégg. yaakaar na aji bokk ci. kan aji.
bokk lu daaneel Macky Sall. waaw mais yow wax naa la ne la awra Adji Sarr moo daaneel nguuru Macky Sall yow tamit loolu wax naa la ko bu yàgg yaa ngi dégg wax naa la ko xam nga nguur gu ndu palaan di daaneel tamit bu day fekk borom amul bopp waxal man duma tabax sama kër ci njub jubadi di ko dajji mais Macky Sall dafa ñëw am nguur ci njub jubadi dajji nguuram moo tax wala booy wut bul jéem a jub yow kese de ñaanal yàlla àndandoo yu jub xam nga yonent yàlla Moussa dafa ne moo doon kàllaama laawa jóob dafa ne Jibril dafa ne tey bu ma gisee yàlla dinaa ko ñaan ñeenti affaire Jibril ne ko comme ça waay laa laaj ma wax ma li nga koy ñaan pour ma conseiller la bala ngaa dem ñaani ko mu ne ko tey daal bu ma gisee yàlla dama koy ñaan taar laa koy ñaan quoi taar rafet Jibril ne ko nanga fa làng ak wér loo rafet boo wérul dina feeñ mu ne ko kon bàyyi naa boobu léegi xam nga bu ma gisee lu ma koy ñaan Jibril na ko looy ñaan mu ne ko dama koy ñaan tabe mu ne ko nanga fa làng wërsëg bu bëri mu ne ko nanga fa làng wërsëg bu bëri loo tabe yoroo loo joxe boo joxee alalu jàmbur foo jëm ci kaso bi nga jëm mu ne ko damay bàyyi boobu léegi xam nga bu ma ko gisee lu ma koy ñaan njàmbaar mu ne ko nanga fa làng ak doole ju bari mu ne ko bàyyi naa boobu léegi su ma ko gisee dama koy ñaan dëkku jàmm mu ne ko nanga fa làng ak jëkkandoo bu jub c'est que Macky Sall dafa am ñu accompagné woon nguuram ñu xam ni wax dëgg yàlla nguuru saay-saay sax warul jël ñooñu waxuma laa nguur gu xam ne da ngay nguuru ci biir nguuru googu jiite waale xalifa général kullu murid ne fi xalifa général kullu tiijaan ne fi xalifa général laayeen ne fi ñoom ñëpp ne fi nga ji xanaa loo président bu fiy toog li nga war a njëkk a sóoraale si sa bopp boo da ngay xalaat kan mooy Sëñ Tuubaa Alaaji Maalik mag ñi doo ko xool ñooñu ñiñ fi bàyyi ba xam yow bu fi ngay taxaw fan lay doon pour nga joxe respect rek waxewuma ko pour dara mais am na dëkk yoo xam ne bu fa ay borom xam-xam nekkee ki leen di jiite dafa war a mel am gis-gis bu sori du dëgg mais xam nga tey coowal yi ñu coow nii ba daanu ci est-ce que xam nga waa APR ñenn ñi ci ñoom ba léegi ci façon politique boobu lañ nekk. ban politique lañ nekk. fexe pour ñu wax diw ne da doon doxaan diw mais da doon doxaan diw dinañ ci fal ni dinañ ci fol ku dul doxaan am na waxal rek mais da ngay gis kenn naan la diw jubul na ma moytu bu ma génnee lii yëpp bu ma génnee xoola ñun soxlawuñu xoola nga baal ma ku doon def taxawaalu jël ay jigéen naan lu ëpp du dëgg di taxawaalu mel nu nekk ak yor réew mi du benn nit bu meloon noonu te jubul te buñ ko joxee réew mi mu dem dañ ko war a jox réew mi mu pour réew mi dem réew mi dem ak jikko nit ki du benn am na wala amul du dëgg mais bu ñu demee ba politique boo xam ne ay Adji Sarr nee na lii Adji Sarr kay nee na nañ kii nañ kaa nañ àtte kii nañ àtte kaa kuy fanaanoo yut boo xëyee di nga wàcc waxal voilà xam nga lu ñu war a dimbalee Adji Sarr xam nga ko fexe ba fi mu làqatu mu génn fa comme am na fa nationalité waaye déggloo ma du dëgg déggoo kooku lu mu la wax lu dul sama yaay jigéen la day fen parce que nee na amoon na preuve Ousmane Sonko preuve yi bu ko indiwul tay bu ñu indiwul preuve yi tay est-ce que war nga mën a gëm wax bii ku taxaw ne ñun ñi ngeeg preuve ñi ngeeg ay clé man gis naa nangam taan bi gis naa nangam ba pare gis nga ñooñu doon wax ni am nañ preuve ci Ousmane Sonko ak télé yi leen doon may ñu wax ko yëpp justice daf leen war a woo ñu wan ñu preuve bi parce que si moment boobu dëkk bi da doon tàkk ñuy roof ay mat pour xam dëkk bi waxal amul ñu leen gëmoon. ndax ñi waareekat yi dañuy jël exemple sur ñoom Firawna si ñoom Moussa si ñoom et cetera du histoire c'est pour que yow koo xam ne yaa ngi leen di déglu yow koo xam ne yaa ngi leen déglu nga mun a jël position boo xam ne man de li Firawna doon def waruma ko def je vais essayer de ne pas le faire li Annabillahi Moussa def loolu laay essayer di def waaw
nga ne ko bu moo tax warekat yi ba ñu waxee rek il prend l'exemple pour que yow koo xam ne yaa ngi leen déglu nga mun a kii parce que. nan fii France da ngay xëy ni ñëpp dem liggéey Sénégal nga xëy ni ñëpp toog ku ne di wayan mais c'est normal la moo tax demuñu c'est normal looloo tax demuñu wayan duul fenkat gis nga ñi nga xam ne liggéeyuñu ñoo sonal waa Sénégal parce que ñoom ñooy protéger ñi leen di may xaalis pare nañu pour yàq sa der déggoo lu ma la wax ku dul liggéey moo gën a bon ci kër àdduna kuy jël viam di ko teg ci ñeneen ñi kooku poson la ci biir dëkk kooku baaxul poison la te loolu bari Sénégal xam nga ki lay may 1000 francs boo taxawee ne mais sama waa yow li nga def xoolal ki muy may kooku nga xam ne moom mooy xëy di ko jox 1000 francs ka muy jox 1000 francs mooy taxaw léegi yàq sa der te boo dee wër doomeeraam moom la moom moo liggéeyul mooy xëy di ñaan mooy xëy di mar nit ñi waaye moo dàq yàq der ci koñ bi parce que làmmiñam lay dundee loolu la ñuy wax ay dooméeroo ay billaay ay microbe ñoo bari biir Sénégal microbe tàgg la léegi am ci 1000 francs 1500 1300 1400 bu ñu xamee ne sàcc nga sax dañ lay topp sàccal garaawul yow sàcc nga ñu xam ne yow mii sàcc nga mais jox leen rek amul benn problème noo tax ñuy xale yi di génn fii waaye man dama demoon ci meeting mu Farba Ngom 10 000 la ma jox ak benn t-shirt mais yow doomeeraam nga yow boo màggee bu ñu la joxee Sénégal bu la tubaab bi joxoon 1 milliard nga trahir sénégalais yi yéen ay doomeeraam ngeen yéen a gën a nekk doomeeraam sax Farba Ngom wala xamu leen ko yéen da ngeen di forne di ngeen di génn ci télé bi li ngeen di def nii dénoncé la du dénoncé yéen ñi yéen ay doomeeraam yéen ay traîtres les futurs traîtres la wax du Sénégal mu yéen kii dafa sàcc da lay wóor na sàcc la fenkat la looy doy t-shirt looy doy 10 000 la xam nga jom foofu la commencé yow nga dem jël alalu jàmbur moo ne kii sàcc la nga dem jël 10 000 yi jël affaire yi ànd ak moom ba pare ñu jox la micro nga neef naan non dañuy jàppee ay con quoi mais ñun sunu alal la ñuy jël si yaa ko moom yéen boo leen màggee yéen bu ñu leen joxee réew mi ngeen jaay ñu ndax bu tubaab ñëwee li leen Farba Ngom proposé mais tubaab bi bu ñëwee proposé leen leneen ngeen jaay ñu ay doomaram ngeen y a pas de ay di ngeen def ni du yëfu heureux de yëfu doomaram la ay traître ngeen nit da ngay am jom sàcc la ba ko bu laal lii kese la Ousmane Sonko nañ xoolal nañ ko jàppale man Ousmane Sonko laa àndal gis nga man sama politique c'est différent man ànduma keneen ku dul Ousmane Sonko moom laa topp moom laa àndal dafa am lu tax topp ma keneen barki maam Cheikh Rafal man benn nit laa topp ma Pastef topp ma kenn benn nit laa topp muy Ousmane Sonko man noonu laay politique yi moo tax bokkuma ci groupe bokkuma ci kenn bu dee Ousmane Sonko rek moom kese barki Serigne Fallou Mbacké li may xalaat yëpp mu ngi ci biir bopp bi te wax na ko moo tax ma topp ko bu doon moom kese yëpp sotti na bu yàgg mais dafa am ay doomeeram yu nekk ci gannaawam ay nit ñoo xam ne nii ba fi Abdou Diouf nekkee ñu toog di lekk Abdoulaye Wade toog fi ñuy lekk Macky Sall toog fi ñuy lekk ñu ngi seen bureau politique ñu fay ñuy télé fay ñu rajo ñoo nekk ci administration bi en pagaille di kale ñoom Ousmane Sonko xam nga leen kale des vieux chameaux et des vieux renards ñoo nekk ci biir administration bi parce que seen deal bu kalaatee ñoom ils vont aller en prison ils ont prêt nag pour jaay Sénégal yëpp fàtte tur yëpp laa la pour baree feeñ ñu ngi ci biir administration fes fa dell yor ay kër yoo xam ne comme ay palais te seen salaire mayu leen ko billahi wallahi watallahi ñoo leen dàqal liggéey foofu ñoo leen gën a xam lan mooy liggéey mooy suñu quotidien yéen doo leen ay liggéeykat li nga côté boobu buñ ci tolloo dinañ xam ñan ñoo am ak ñan ñoo amul nan ngay amee certain salaire yor certain kër tu vas te justifier tu peux te justifier c'est normal moo tax ma ne yéen seen yëfu doomaram yooyu ñu nekk Sénégal da ngeen koy def mais pas ñun ñoo leen dàqal liggéey foofu barki Seexul Xadim barki Serigne Fallou Mbacké xaw ma lan ngeen ñuy jàngal de waaye du liggéey bu dee liggéey da ngeen di toog déglu ñu jàngal leen wax leen lan la ñuy liggéey te ay société nañ nekk yu respectueux set wecc am calendrier am ay réunion am lépp da ngeen di ñëw ñu wax leen ñun ñu jàngal leen lan mooy liggéey yéen liggéeyu leen boo leen liggéeyoon Sénégal du toll fii boo leen liggéeyoon Sénégal doo dégg ñu toll fii France fi ma nekk xam nga lu tax ma ne ñoom ñooy liggéey parce que man fii laa ne CFA bii ñu yor ñoom ñoo koy defar waaye gisuma
politicien bu riche ne Farba Ngom wala politicien bu riche ne Tahirou Sarr nekk fii France yor ay milliards te ñoom ñooy defar billets yi ñun est-ce que xaw ma ndax yéen nga comprendre li may wax lan la waawal dégg à quel point pour te dire que ñun non gars yi ngeen baal ma dinaa wax affaire bu garaaw nag boo xam du neex ñu bari mais yéen gis ngeen nit ñi ñuul yi ñoo xam ne nii des fois ñu ngi ci biir Europe bi wala ñu ngi ci biir France gis ngeen ni ñuy comporté woo est-ce que gis ngeen seen comportement mais tafa da nga naan nit ku ñuul est-ce que nit la wala yàlla may na ko cerveau wala ba yàlla di may di cerveau ñun dañoo fàtte wala ñun fa lañ nekkoon ngeen baal ma baal leen ma rek ngir yàlla war suul yi yéen ñi nekk ci kaw bi laa la wax nii am na seen moromu nit yoo xam nit ñuul yoo xam boo leen gisee tu demandes ndax nit ku ñuul am na cerveau wala amul cerveau non c'est vrai des fois on nous reproche ñun dañuy nekk fi di jooy ñaay dañoo def lii dañoo def la mais regardons notre comportement quand même ñun dignité dafa jaar fii ñu jaar fële ñaan rek nit ku ñuul gi non ci ni réena moo ci ni muy jéccee mais lan la ñoo fi fees am pagaay fii Europe bii da ngay gis ni barke Seexul Xadim barke Demba Ndiaye billaahi wallaahi wa taala benn jigéen boo xam ne ñetti doom la gàddu ñett boot benn téye benn fii di diri valise maa taseeg moom ñëpp di ko xool barke Serigne Fallou Mbacké soxna si foo jëm naa ma centre foyer laay wër ma ne ko foyer ak ñetti doom mais soxna si yow mais gis nga xoolal africain yi man daal jàppandayam léeg-léeg non tubaab bi bu ñu respecté dafa am ñenn yoo xam ne ñu ngi fi mais sonal ñu wit loolu liggéey ñu yàqu foo dem teg fa respect ñoom bu ñu fa jaaree yàqu ñun ñu ngi ci biir kaaw bi laa la wax nii di samp respect di solu ba rafet di wax ju jaar yoon di bëgg di defar bu bëgg ñun fu ñu jaar ñu respect mais dafa am ay doomeram nit ñun yoo xam ne nii c'est des sauvages fu ñu jaar yàqu ko da nga fay ñëw sax des fois ñu ne nii ñu ne sa morom jaaroon na fa maanaam fan ta gueule man je suis pas man du ma kooku du ma kooku est-ce que tu comprends da ngay ñëw ci liggéeykaay fekk benn nit ku ñuul bu fa jaaroon di mar nday tubaab bi fa nekk moom mu bàyyi yow nga ñëw tubaab yooyu bëgg yow nga mar leen parce que benn doomaraam moo fa jaar tàmmal leen ko moo fi bari restaurant yi da ngay dugg restaurant da ngay dugg fii restaurant yi laa di liggéey fekk fi sa moromu nit ku ñuul mu lay jaxasoog patron mu dàq la Maliens yi ñoo ci gën a aay ngeen baal ma nag ñoom ñooy dem di sës patron yi di leen dung xam nga ay traître ay jaam lañu di leen dung ngay gis ku ñëw sa dàq leen liggéey ñu ne waaye patron non faut pas le prendre parce que eux ils sont barki Serigne Fallou Mbacké sa morom nit ku ñuul moo lay dàqalu billaahi wallaahi wa tallaahi ay lèche-cul ñoo xam ne dañuy mar nday bu tubaab puuboon léegi ñu mar ko ñu ngi fii am pagaille ci biir Europe bi am pagaille ay doomeram ils ont vendu leur âme yéen da ngeen foog ne léché foofu la am na doomeram yoo xam ne ñu ngi fii ñooy garde tubaab yi ñoon ni léché ku leen jege ñu yàqal la ku leen jege ñu yàq sa der barki Seexul Xadim ñu ngi fii ay doomeram dëgg ay doome xaram laa la wax dëgg ñu ngi fii loolu liggéey teg ñu yàqu da ngay ñëw ci groupe tubaab wane foofu fulla ak fayda moom mu dem di yàq sa der waaye gis ngeen kii dafa leen bëgg a jaay affaire kii yaa ñaa ñi barki Serigne Bamba andi la fa problème c'est des lèche-toun way billaahi wallahi yana am pagaay fii ci biir Europe bi am pagaay laa la wax dañ tuuti dama ndax nit ku ñuul des fois nit la wala du nit da nga naan ndax lii ñii ay nit lañu wala duñu ay nit tubaab da ngay ñëw ne ko tubaab bee kaay ñu gisee ma ak yow nga sa moroom tubaab yële on va les niquer tubaab bi xam nu muy def day dem gis moroomu nit ñuul mi yow sa bopp yow boo ñëwee yow la ñuy niquer nit ku ñuul la tubaab di woo ba mu ñëw mu jox ko weccet ne ko on va niquer ton frère balaa tubaab bi jeexal nit ku ñuul ki ci boppam moom mooy jóg dem niquer frère am t'as bien raison faut pas être ami avec eux Tonton Madou t'as bien raison le lieu du travail c'est pas les lieux d'amitié ok c'est pour le boulot quand t'as fini tu pars wax nga dëgg rek nga wax ñu ngi fii am pagaay ñu ngi fii soxor buy bëgg a dee nag ñu naan jënd nañ fi kele 10 millions jënd nañ fi lii kooku nag su xoola bu sif neexul si pili dina neex boo takkee baatu ñeex teg si cere boo delloowaatee baatu bi ci kii bi ci cin li
boo teggee te togguwuloo ñeex même ñeex la xool ñi doon duul ca jamonoy Macky Sall astafurlah ñi doon fen ca jamonoy Macky Sall ñooy fen ba léegi. d'accord jiwër. waaw wax rek kele bi bu la ko wanoon nii tey ak preuve yi mu am ci Sonko nga gëm nationalité bi ba pare moom bu demee nationalité xam naa ñun day tax duñ lekk bu amee nationalité day tax duñ lekk ba pare boo nekkee Soudan laa wax de nationalité Soudan day tax nga yeb Sénégal yow ñun suñu yoon ci gaana gu dee duñu sang duñu suuli jaala ju ñu mbokkam comprendre nga li ma la wax parce que ñun li ñu xam nga li ñu intérêt suñu réew ñun ay sénégalais lañ yow sax moom mu demoon jël nationalité gambien moo gën bi parce que foofoo fii benn la mun ngaa raam ñëw mais nga jël nationalité boo xam nee nga Suisse moom ban njëriñ la ñu amal ban njëriñ nga am ban te yow jàpp nga ni loolu amul. waaye kuy laaxatu nu muy jëlee amee nationalité buñ la koy jox da ngay am looy apporter réew ma. ok waxal rek. d'accord. yow wax dëgg yàlla ñii buñ ma tàngaloo ba pare ki ñëw wax ko laa wax. kooku mooy warul wax lu nit war a gëm parce que ci jamono yi ba dëkk bi tàkk dafa ne am na ay preuve yor na kele tey mu ñëwaat ngeen fàtte loolu ba pare moom nee na ndeysaan léeg-léeg dama koy gis maanaam soo ko yor na vaar moom vaar yorut vaar. ndax mooy vaaram kele. preuve yooyu vaar preuve yi mu doon wax fii mooy vaaram di man léeg-léeg damay xàqataayu dama koy seetaan di xàqataayu bu sam benn doom dafa naan papa looy ree fekk waa ji laay ree nee na soo ko dafa am ay vaar waaw moom amul vaar. d'accord. li mu ne woon moom ñoom gis nañ nii preuve yi ba tey ñëwul waaye non xam nga lan la ñii buñ ñu fontoo waay xam nga ñun ñoo war a àndandoo way dëtt mbaa ñu way deret. d'accord jubóor te boo bëggee way dëtt mbaa nga way deret xam nga lan la ñuy def tànn duuli daaw ren ñu fexe koo effacé. ok jubóor maa ngi dégg dañuy dem ci. mu yéen ñii buñ ñu fontoo. d'accord soxor buy bëgg a dee soxor laa la wax bay bëgg a dee soxor man am naa jabar dama leen expliquer benn histoire am naa jabar man ma jóge fii dem banque ba leb 12000 euros takk sama conteneur bu mu dëgër barki maam Serafal def ñaari conteneur benn 40 pieds ak benn 20 pieds man ne léegi comme maa ngi doo def conteneur benn 40 pieds bi dama ko yóbbu xool ba xam jaay bi ndax mën naa jaay wala mënuma jaay affaire yooyu benn 20 pieds bi ma bàyyi ko mais 20 pieds bi ma fi bàyyi fan la kuute yu baax yi nekk ay ñoom maam tey mag sax ay ñoom burgumaan ak ñoom ñëpp fa lañ nekkoon ndeysaan waaye ma dem Sénégal yow ñi may fi bàyyi laa la wax ni ku ci ne dama laa laaj sa bagage def benn 2 mètres boo xam ne nii gars yi sama copain nekk fi yëpp dama leen yóbbul seen bagage gratuitement xoolal lu baax yu yëpp may def ndekete maay ma may dem Sénégal di teg sama conteneur gars yi ñu ngi sëgg sama jabar naan ko sa waa ji beneen jabar la am Sénégal li ngeen liggéey fii yéen ñaan ñëpp damaa dox 12000 euros soxna si dugal 12000 euros ñun ñaar gars yi ne ko gars yi nga xam damaa yóbbu seen bagage may leen lépp ubbi leen sama àdduna ñoom ñoo toog taaj sama jabar réunion ne ko xaalis bii ngeen di liggéey yéen ñaar kii dafa am jabar Sénégal xaalis bi yëpp lay jël jox ko jabaram fekk man ba ma jaayee conteneur bi soxna si yónnee naa ko 12000 euros moom bu mu leboon moom yónnee naa ko man Sénégal laa toll yónnee ko moom mu jot xaalisam léegi comme man samay 12000 euros génnagul dama soxla woon su ma ñëwaatee France ma jël xaalis boobu ci laa mën a génnee deuxième conteneur bi su ko defee mag affaire bu gën a dund bàyyi ndekete Fall dee naa Fall ndekete dee naa Fall man daal maa wàccee sama conteneur jaay ko ba pare Fall maa ñibbi si ñu soxna si mu ne ma ne ko sa 12000 euros jox naa la ko mu ne ma ne ko léegi man 5000 euros laa yor il faut que ma mottali il faut nga génneewaat 5000 euros jox ma ko su ko defee fa naka la xaalis ba ne nag fa la ñu waroon génne bénéfice bi yëpp non ma ne ko pardon ma ne ko ñaata at lañ def maa ngi yow mu ne ma ñeenti at waaw ma ne ko lu xew mu ne ma non sa gars yi ñoom ma ne ko sama gars yi yan mu ne ma sa gars yi sama gars yi nga xam ne maa leen bàyyi place yóbbu leen ay bagages di leen invité sama kër ñuy añ di reer di togg di ma ne ko gars yooyu ngay wax mu ne ma ne ko déedéet xanaa déedéet mu ne ma si sa gars yi waaye li mu leen wax ni barki Serigne Fallou Mbacke bàyyi dégg lu mu baax lu mu leen wax de sa gars yi mu ne ma gars yi ñoo ko taaj réunion ma ba ko conteneur boobu barki Seexul Xaddim laa la wax ni nii laa ko perte xam nga perte ay millions
ñoo ci nekkoon ma perte ko. laa leen gën a tane waxuma leen ñor na waxuma leen tooy na ka ma nekkaloon dama ko ba wallaahi yàlla xasim xaalis ak jigéen ku mu ko gën a bëgg jëlal maa la ko may bu xol bu sedd guy man naa am sama kër sama njaboot di ma wër rek may dégg papa ba yaa ngi ci billaay wallaahi 2 pièces sax baax na barke Seexul Xadim 2 pièces sax baax na dama yàgg tukki ma yàgg galerie ci biti alal fukkul sama bët barke Seexul Xadim maa xam nu koy amee ak fu nu koy amee ak na lay gaawee mais jaralu ma ko j'ai pas de preuve à donner à rendre à quiconque que ce soit ay nit dafa dem kaaw dafa war a am xaalis dafa war a am lii mais yéen ñi nekk ci science boobu yéen a sonal seen bopp ñi leen koy laaj amuñu saram boo leen yéeneewul xaalis ñoom du mu lekk ñi leen di sëf ay kër xam nga la maa gën a dee borom kër yu bëri waaye da nga war a yóbbu màkk di laaj seen doom ay màkk ay kër yéen tabaxul leen seen ndey yi kër yóbbu leen seen bàyyi màkk ba pare boo ko exiger seen doom yi yéen ba ngeen nekkee seen biir kër yéen a gën a na ñàkk jom ngeen dem ba am ay doom bëgg jàpp seen doom yi di exiger loo xam ne nii yéen defaru leen ko seen ndey yi defaru leen seen bàyyi su ko defee nag booy ne li ñoom dañoo war am par la force ba tax na ñu dem def ay erreurs yoo xam ne war ñu ko def ndax ils ont des personnes yoo xam ne ni dañ leen di laaj preuve te ñi leen di laaj preuve ñoo gën a nekk ay doomeraam ñooñu bu ñu ñaanul duñu lekk man yéen xam lu ma jaaxal lu tax yéen ngeen am jom ba pare di perdre seen temps ci nit ñu ñàkk jom ñi nga xam ne ñoo nekk seen gannaaw di wax loolu rek laa comprendre dama xam ku am jom nan lay amee jot déglu ku ñàkk jom loolu rek a ma jaaxal billaahi yow mii am jom la ma xamul nan ngay mais yow koo xam ne xëyul gontu day xëy di ñaan suba ak ngoon yow ngay xëy di gontu waxu ko ngay déglu non waxu ko ngay déglu non nu waxante dëgg rek xoolal ki lay xas chaque jour ki lay xas xool ko baax loolu am xam nga nit bala nga naan sangu day fekk nga sangu balaa ngay digle kër day fekk nga am kër ba pare te boo ko amee yaa xam nit ku ne yaa xam na nga amee sa xaalis ah sama ji dama ne am na ñoo xam ne nii seen dërëm bu la ko tàllaloon may la ko doo ko jël barke Sëriñ Fallu Mbàkke doo ko jël ñu ngay alal mais xam nga fu ñu jëlee seen al buñ la mooy ñaari dërëm doo ko jël am na yoo xam ne yoruñu dara buñ la tàllaloon fukki dërëm nga jël ko ñaanal leen ku nekk li la alal jaral la man alal la ma jaral sarap nday gis nga ay rabu àll sax ñoo leen génn il faut ñu xam ne gouvernement bi président de la république bi fi nekk ak premier ministre am Seydina Ousmane wallahi gëm yàlla moo leen indi fi nekk tey wóolu yàlla gëm yàlla dafa benn wóolu yàlla gëm yàlla dafa sori yow papa te ñi fi nekk dañoo gëm yàlla ba pare wóolu ko ba pare moo tax yàlla indi leen tey fi ñu nekk ndeysaan moo tax may mënoon dool fay bi ma ko gisee dem ma ne ko di nga jël sa toroxal nag xam naa yaakaaru ko woon nag mais xamoon na dina jël toroxalam xam nga lan moo tax parce que yor sa télé toog sa plateau di fen di dajale di manigaasi di wax lu la neex di manipuler di jël ay information yoo xam ne di wax loo xam kenn xamul information boobu foo ko jëlee amul lenn lu siy dégg mais yow loolu rusoo ko te ñëpp lay seetaan loolu rusoo ko ci amul benn avancement boo ci am. nii nag gis nga maa bëggul nekk ci ay politique ay lu nit wax Sénégal ay lu waasoo loolu sama nekk ci lu waaye wax na nga ko assumer man maa new ci ay polémique ay ñii di génn di wax lii ci Pastef fa leen bàyyi ci biti sàcc yi nekk ci biti nii di saaga waa Pastef fa leen bàyyi ci biti kooku sama nekku ci man yooyu du ma ko lijjanti Ousmane Sonko boo amul fulla ak fayda jàpp sàcc yi ak doomeeraam yi dugal leen ci kaso bi bàyyi leen fii ñu yor ay milliards di jënd nit di saboter biir Sénégal kooku problème am la man côté boobu nu mu ko défendre moom laa àndal nag mais côté boobu nu mu ko défendre mën na défendre boppam moom moo leen bàyyi ci biti man j'ai jamais vu un criminel qui vague avec ses occupations pendant 1 an j'ai jamais vu ça jamais Sénégal rek laa gisee kooku man ci ces côtés là. ah déet xaw ma lu xew moom dama lay wax nii rek ku mag làq fu ne man faa jàmb daxaaram nag naan wala du noonu. waaw mais feeñul de. nga ñëw dugg ci soirée ba yow diw bi tëgg. waaw ba ngay tëgg kooku mën na nekk koo xamante ni diw la jee sax balaa muy ñëw moom. waaw. mais tey marché ba bu amee moom moo provoqué moo ko tëgg. kana tëgg marché bi. kay way tey jii man sama soirée bu ma fa ñëwoon nga daje fa kenn benn jigéen ngeen def fa jaaroo man dama ci am baat. kay dañoo wax dëgg. jaay jiiñatoo leen kii de ay maaxaroo nga leen di jiiñ de. ay étiquette ak seen kaw moo tax fu ñu tëdd guddi gi dañuy tuub rek di tuub parce que dafay tiit àdduna jaru ko nag
àdduna jaru ko yéen wax yi àdduna jaru ko damay ñaan woykat yëpp dañuy jéem bu dee da ngay def musique defal musique mais bu ridiculiser sa bopp pour am ay fans loolu daal laa koy conseillé bu ridiculiser sa bopp pour nit ñi dina bàyyi xel gëmal sa bopp et puis nga jéem a defal live muy woy non man de man yaa gisee nag boobu wax dëgg yàlla bii moom bu ma ci waxee mbaa du ma indil problème comme am na ku mu gis na ko jubóor bi moo ko gisee nañ xeex yaa ngi dégg mais yaa wax dëgg yàlla en tout cas kii naka la tudd Aline mi yaa li muy def nii neex na gaay de way parce que xam nga lu tax xam nga man munuma ñaari façon yi daje ci Mia moo ma jaaxal quoi ci sénégalais yi loolu daf ma jaaxal mooy bi mu doogee tas ak No Face dañoo taxaw di xas No Face di ko saaga xam na wala am faral ko moom bu ñu demaatee ba ci biir mu la jël leen ñu kalaame ko kan ñoom ñoo ko futti de futtiwul boppam yéen a ko futti ñoom ñoo ko futti waxal rek di wax gaan bi dafa soxo dafa iñaan dafa lii dafa laa yaa ngi dégg xanaa loo No Face lii day wane kilifteefu No Face dafa xam man No Face bu bëggoon sama doom dama ko koy may yaral ko parce que kilifa la fexe bi mu fexe woon ba muur femme bi ba kenn mënul gis dara baaxul woon non waaw mais léegi ki fexe nag ba jële ko fa kooku lañ war a wax na dugg yéeg yëpp ko kaka fa jële moo ko dugal waxal rek parce que kii way neex la daan way sol lu yiw dem na ba nga xam ne influencé képp kuy way nga bëgg a ànd ak sa jëkkër bu dee waykat la du dëgg ñu ne ko fa ñonket jëlee ko fa ba pare jaay ko jëndal ko fasu yaa biir ba pare demuñu guble ji ko comprendre nga ni ma la wax na dugg ji kay moom bu fan lay dugg waa déet mais xam nga li nga naan na dugg bu dee am na lu fa dugg ba pare leneen li ngay woote mu ñëw dugg fa mbaa dana fa xaj déet damay laaj déet na dugg ji nga ma laaj na dugg ji laaj na dugg ji bu dee am na lu fa dugg ba pare bu leneen ñëwee mbaa dana fa xaj waxa rek xam nga tey nit ki booy naan na dugg yaa ngi dégg am lu fa dugg ba am lu génn du mel ni yow nga war a rus kooku bañ cee dugal leneen am na wala am man de bu dee man ma rus moom du ma ci dugal leneen ndax am na lu ci génne ba pare wax rek xam nga tey moo wax la benn affaire xam nga musique ak fecc et xam nga ak spectacle du benn sax Jules Faye gis nañ ko mu def spectacle ngemb yanu valise c'est que spectacle bu nekk dafa am lu muy symboliser c'est que ñii bu ñuy ñëw li public bi laaj sometimes suñu artistes yi duñ ci bàyyi xarit non ba pare xam nga showbiz est-ce que xam nga showbiz bu njëkk ba ak showbiz bii bokkul xam nga lan mooy showbiz dëgg showbiz bu njëkk ba ma wan la lan mooy showbiz bu njëkk ba Youssou Ndour daf laan génne semaine bi ci topp Omar Pène génne semaine bi ci topp Thione Seck génne bu ñu musaan a daje dama lay wax ne la ndax dégg nga la Mbaye Gueye Faye tëgg ma ne la non lii coombaay tëgg ko gën a neex kenn ma déggoo la Thione way kii ne la Youssou Ndour way showbiz loolu la woon moo indi woon sélection musique te fan su Thione ak fan su Thione Seck fan su ñële yëpp dañ daan bokk toogandoo benn yoon mais bu ñu toogee ba pare kenn ku si nekk da ngay xaar sa musique nekk ñëw nga wax ko ba pare musicien daana ñëw di way ay ati at doo xam jëkkëram musicien bu góor daana way ay ati at doo xam jabaram doo xam si vie privée am dara moo tax musicien bu musaana juum ba ñu wax ci moom dara day mel ni événement mais tey ñoom seen vie privée yëpp mi ngi ci mbedd léegi xam nga def musique ak nekk musicien kan mooy musicien kan non ñun ñoo war a xam ñii musique parce que tey am na ñu xam ne musique bi li tax ñu aat mooy dañuy way boole ci taati neen te fii dafa am ñoo xam ne dañoo bëgg affaire taati neen ak waxi sexe ñi doon way lu yiw yëpp xeewi nañ kenn déggatu leen gis nga bi yaa gisee dafa waxar
kuy wax ci dëgg rek dafa mën a way. non mën na way. laay bu muy def nii elle a droit à revoir son orchestre nga ko war a xoolaat orchestre. am nu mu ko identifié di way am ay choriste yu mën a kër ñi dégg baatu yaa parce que loolu mën na ko mais li muy def nii. ay na de loolu moom mën na way man na bu doon dama koy déconseillé loolu. man na bu doon moom Aliou fii mu ko teg nii comme moom xam nga musicien dafa war a génnee cassette mu def mbamb mais di génnee ay geste muy def mbamb ndax loolu lañ lay doxe xoola mbambalaan gépp xam nga lan la nit ñëw wane awraam wala mu wax bu xam ne nii kenn du ko wax si pénc loolu mooy buzz bi bu ko defee internet yëpp daw dugal la producteurs yi daw signé la affaire dafa changé waaw dafa changé en tout cas bu fekkente ne saa bu yéegee pëjom ñu wax ci moom wax dëgg yàlla bu naree xewi du ko bàyyi nag bu ko bàyyee day legoo ji de wax dëgg yàlla du ko ba de waaw Mia fi nga njatt nii wax dëgg xaar ma noppi comme man bi ma dajeeg moom te moomu man ay non man damaa xeexut de comme nee na dugg daal wax dëgg yàlla dugg gi daal vraiment na ko bàyyi. waaw. kon gars yi sa déggin ba da ko orienté sa déggin ba xam nga da ko orienté di ko war a daal te jàpp ni mën na wax na bagage bi fii parce que na bagage bi amul non mais xam nga intention na dugg xam nga tey ma taxaw ci avion ne la na dugg taxaw ci kër ne la na dugg ak taxaw wane sama awra ne na dugg bokkul quoi bokkul comme parce que tey mu ngi mel ni ngay wax anglais rek ngay wax woo ak wool xam nga bokkul xam nga wool àddina ak guerre dañoo xaw a nduroo mais lan nga ciy wax waxa rek bokkul mais fi mu waxee nii xam nga lu ma la wax ak rëgëj jéeg yooyu su doon man la daal kii war naa mën moom siiweewul nii ci yiw la siiwee ci yiw la siiwee fii yaram bee tàng day fecc anaam loo fecc ci dof buy say lañ ko jëlee say ma rafet bu sa yaram tànge non ñeneen ñi mu àndal de njaxlaf nañ daan dañuy dundal des médias wala dañuy dundee des médias non déggoo des médias mooy dundal ñooñu mais ñooñu dundaluñu des médias am na ñuy toog foofu duñu pour télé wax bi deeboo xam nga yaa ngi may dégg ba pare ma wax la dara dugg ci politique est-ce que jar na tasaare sa njaboot bu dee li ñuy wax mi ngi ci nga dugg ci politique sa njaboot tas est-ce que jar na ko ba pare tamit xam nga tey Modou Lo roi des arènes bu demee bay bëreeg suq yaa ngi dégg kon dinañ xool ay combat ma parce que bu dee tête de file bi politique war a jaamaarloog ñoom Sonko di jaamaarloog ñi ci télé bi mënta nekk waxal léegi nag xam léegi dañuy wax ni comme Fat Abdou Ndiaye dem na diw dem na ñu taxoon ñu lu si ëpp daal ñuy seetaan danoo dem léegi lan moo leen yóbbu parce que ñoom ñëpp tamit mënuñu demandoo sans dara quoi ba pare xam nga su ma gisee borom xam-xam di dem ñu wayee di ñëw tamit dinañ arrêté loolu ñu wayee di TV ak TFM si moo leen siiwal booy seet keneen ki gel boobu Gabriel Kane kan moo tax nga xam ko waa TFM ministre bi la xaw ma naka TFM moo tax nga xam ko léegi ñooñu dañoo ñëw dundee télé bi am seeni poste dem seen yoon wàcc fa télé ba yàq télé ba am na ñoo xam ne dañuy yàq télé bi parce que tamit xam nga Fat Abdou bu toogee ak ñiñ ko booleel buñ ko bëggee ngaayam man mii rek soo ma doon jël fii bi ma fii ñëw dama li ma njëkk a laaj mooy kan laay toogal laajuma loolu nga ne ma Pape Ousmane ma xam ne Pape Ousmane lu ma wax ma delloo ko mais boo am na ko xam boo ma ko neroon a tegal lu ma wax damay noppi
yow yàgg na noo def émission ñu boole maa ko xam ne man ba ma commencé wul kon du ma werante ak moom wax dëgg yàlla am kuy nag yàgg a jóge Mauritanie warta tax muy yaafus bay ànd ki bëy comprendre nga ni mu la Bougane du dëgg mais bu fekkee dafa am ko fa nekk di defaate lu tax nit ñi di dem mënta nekk ba pare xam nga man lu ma Fat Abdou boo ko boole woon ak ay moroomu journaliste am yoo xam ne ñoom la defandool formation ba aay est-ce que sañ naa ki weranteeg ñoom cité kon ci kawam la ñuy dal mais ñi nga ko booleel noonu daanaka mun naa dem toog yaa man ñooñu man sax bëgguma toog ak ñoom waxa rek ab kii naka la tuddati Aline xoola chroniqueur politique yaa ngi dégg am na de am na mais léegi tay ji ma wax la benn affaire politique ñu bëri di tay ji léeg-léeg da ngay toog comme ñun ñii dañuy toog ak nit ko xam ne day def politique ñun bu ñu waxee danaa non yow maîtriser woo politique xoola kii président Amérique bi nu mu tudd borom bopp ngand bi Donald Trump xoola boo ko indi woon Sénégal politique bi muy def du gagné xoola dëkk bu nekk ak contexte politique am xoola man damaa xoola politique xam nga lan la mooy maîtriser dëkk ba pare politique xam nga lan la maag Pape Ousmane danoo bokk koñ benn la ñuy doon de mais dañuy xaajaloo kii farfee kii farfee li ñu xëcc mooy lu am ci koñ yi ñu fexe ba suñu koñ am ko loolu moo tax ma opposé Pape Ousmane mais du ñu ay noonu lii mooy politique mais politique bu ñu demee ba boo tegalee nit mu rendi ko di ci dax ay nit di ci jël ay nit yaa ngi dégg loolu nan ko seetaat du dëgg ba pare xoola ma wax la dara télé mënuñoo def benn rang di dem non sarmu télé dafa am ñoo xam ni sarmu télé man mii am na ku ma doon jël ci benn télé mais dafa ne ma boo xëyee nga def people bi nangam ma ne ko ku ñuy laaj may wax laa nekk ma di wax de non de ma ne ko non du ma nit ñooñ de wax ca teel mujj ga rafet waxal rek bëgg mburu bu la taxee dugg fu mburu du dugg boo génnee est-ce que mburu du la gën est-ce que dinañ la diw bër waxal rek dafa wax rek ma ne ko jàmbaar mu ne waaw ma ne ko du ma ñooñu de man nit laa ko xam dañ may teg di laaj may wax mais nekkul man maay laaj parce que xàmmeewul buñ bojo buñ boxom xoole ba pare télé yi li ko xatal li ko gën a xatal indi coow li xamal la dañuy gis benn télé boo xam ne ka fa nekk ba mu commencé Pape Ousmane Ba mi ngi naan nanguwu la may Pape Ousmane lànk toog xoola télé léegi pour mu dox day ci YouTube la boor gisoo télé bu YouTube am doxul télé bi du dox youtubeurs yi ñooy waa télé léegi dafa am ñun youtubeurs yi dañ fee fekk si waa télé tamit di buux youtubeurs yi waa léegi nag yow dafay gis ko xam ne xoola tur wi moo fi des mais mënta dem fenn nanguwu la dem toogi bu Ousmane Ba waxee mu ne ko non xale nga quoi booyow bi ngay ñëw sama kanam la lii maîtriser woo ko fekk nga jamonoy diw Ousmane ne ko déedéet mu ne ko kon xamuloo waaw teg Ousmane na li yaa ngi dégg waaw mooy da ngay invité artiste sax du mën a teg clipam ci télé léegi parce que mi ngi jàll rek ci YouTube waaw da ngay invité artiste ba émission bi jeex de temps beneen émission bi diggante foofu la ñuy nekk clip bi artiste bi day faral naa la war a may gars yi ñëw sama clip bi teg lu baax waaw xam nga artiste bu dem defar clipam dafa bëgg ngeen def clipam waaw waxtaan ci ñëw def émission yow da koy laaj am na artiste yoo xamante ne mënuñu acapella léegi da leen di bëgg acapella loolu ñoom ñu am problème parce que ñoom xamuñu acapella mooy way nii rek di way nii waaw xamuñu ko léegi nag dañuy ñëw ba ci émission bi waxtaan ak ngeen di def débat waaw di débat émission bi demee ba jeex nag diggante bi transition le temps ba def émission bi am fa la ñuy jox clip bi parce que boobu loo ko ngi si YouTube mais bu ñu xasee ba loo ko ci YouTube dootuñu mën a teg si clip loolu laay confirmé nii muy wax ñu ngi ci plan ba léegi en tout cas daal Aline daal wax dëgg yàlla télé yi daal man waxee ma ko pour dara mais wax dëgg yàlla télé yi def benn rang def nii musiba la daal waaw am na ñu nekk seen TV am ñu nekk naka beneen télé bi xanaa Youssou Ndour day lekk wax ma tur bi TFM am na ñoo xam ne nii ñoom ñooy jëriñoo télé bi mais jëriñu télé bi dara te dinañ dàq waa télé ba ñu jeex des fa am nga li ma la wax loolu la rek waaw moo cousin moom yóbbu dama la koy yóbbante rek ni ko moom tus non waaw direct
non du nekk ma ko dara parce que man ba ma jógee fii ba léegi Ousseyn woowu ma Ousseyn yónnee ma message Ousseyn faale ko sax man man bu may ñëw teraanga Ousseyn noonu la mel de day xaritoo yow ay paate la de man mii sama xarit la woon di xool man ci lu ma nekk mais Ousseyn woowu ma Ousseyn yónnee ma message Ousseyn man dama daan gis ay reportage am may aimé te reportage bu ma gis dafa sax sauté mais pour sama loxo su doon Ousseyn kay par maa Ousseyn noonu la mel de parce que Ousseyn Ousseyn noonu la mel de day xaritoo yow ba mu neex ko mu xëy faate bi yàlla woo góor joolaa di ko laaje loolu Moussa Fall moom par force il faut que mu laaj ko lii mooy réalité lii la nit ñi war a wax pour faire comprendre aux gens que da nga war a nekk nit ku dëgg nit koo xam ne nit ku jub nga nit ku responsable un responsable doit être un responsable lii la suñu borom wax mais nekk fii naan waa Ousmane Sonko néegi patati patata suñu jógee si loolu ñu ngi ñëw suñu dernière phase mooy les journalistes au Sénégal ñoom Madiambal Diagne ñoo xam ne dañuy nekk di attaquer Ousmane Sonko guddi bëccëg ñii nekk à la président qui les députés de l'opposition à l'Assemblée nationale. Je sais que les Koulouna sont là dans mon équipe dans mon Koulouna yi nekk ñu ngi fii di seetaan sama live bi Koulouna yi te Koulouna Sénégal jàlloo yi ñoo fa bëri ay jàlloo ay soow ay lii ay kaa ngeen baal ma nag parce que yéen ñooy man képp ku ma gis rek mu saaga mu bindi saaga si sama live ngeen baal ma sama kii ñi ñoo xam ne ñu ngi avec man ñu ngi ànd ak li may wax sama abonné lañ ngeen baal ma nag mais Koulouna sénégalais Koulouna yi ñi gën a bëri ñooy jàlloo yi ñoo bëri si Koulouna jàlloo Koulouna lii Koulouna ka Koulouna Sall Koulouna ñoom boo taalee sa live rek yaa ngi wax si régime bi bu baax rek ñoom ñooy ñëw rek di la saaga parce que ñoom ba léegi ay vaurien la ñu ngi continuer di défendre Macky Sall ngeen baal ma nag mais noonu lay demee nag man sama live heure bi ma taal sama live rek ku ma fa saaga rek ay sant Diallo la ay sant Ka ay sant Sow ay sant c'est-à-dire lii dafa war a jeex vous devez comprendre que Macky Sall vous a c'est-à-dire vous a utilisé bi mu leen utilisé ba pare mu dem bàyyi leen fii vous continuez de faire du n'importe quoi nit ñi taal seen laaf ñu ngi parler de le bon du Sénégal yéen Koulouna Diallo yi Koulouna Kaay Koulouna Sali Koulouna kenn je ne sais pas ngeen nekk fii di saaga nit ñi moi je ne parle pas des vrais Pelins génn leen si li ngeen nekk Macky Sall vous a utilisé Macky Sall pare na dem na et vous êtes là vous continuez de différencier les ethnies au Sénégal vous continuez de vous montrer que oui vous êtes Peul parce que Macky Sall moo ñëw taxaw avec vous dina net de ko bandun yéen sax xamoo leen signification de net de ko banditisme parce que nous sommes des vrais Peuls nous en Casamance quand tu es Casacé tu entends tous les langues nous on comprend le Peul on comprend le Mandin on comprend le Diola on comprend le Kriol on comprend etc. C'est ça nii la ñu war a dund au Sénégal mais oui Macky Sall vous avez mis ça net de ko bandun vous continuez avec ça doo leen dem génne Farba Ngom si en prison koo xam ne bu ngi leen di may lu mu leen di kii ah non mais moi je suis pas Joola foofu nga Penda foofu nga juum man je ne suis pas Joola voilà vous voyez lii mooy seen problème erreur man soose la mi ngi ko keddo afala ande do mi ngi ko keddo 100% mi ngi ko keddo mi wona Joola mi ngi ko keddo Kolda keddo Sédhiou man din ko piro la mun tati ara ga nana pourquoi les Joola ont des complexes les Peuls ban complexe la ñi am kan moo la ne man Joola la man show Mandin man din ko 100% la mun tati hani ya ñaaje salo ne ko ñimbe dami ñim fatale bi ne fatale na kuuta ça c'est-à-dire ndol de won kuuta ndol bana ko tiki nous on n'a plus peur dans ce monde là ñun dañu dee ñëwaat donc su may waxee li ma war a wax dama koy wax sans tooñ kenn parce que ñun lu ñuy wax ni tu vois il dit que Socé et Joola est pareil oui xam nga lu tax il faut que ngeen comprendre que Socé et Joola est pareil parce que nous en Casamance tu n'as pas fini Fulakunda en Casamance Fulakunda mooy Mbaalo Balde yi tout ça Fulakunda yi en Casamance Joola yi Baynunku yi Balante yi Manjaak yi Mankaañ yi et cetera parce que am na ñoo xam ne su ma commencé lim rek ñoom dañu may bind ñu naan waa xanaa yow da ngaa fàtte Balante yi keroog xam na benn waa ji maa ngi kii si tool yi ñu ne ma yow xanaa da ngaa fàtte kii Balante yi yow da ngay wax doo lim Balante yi ñoom ñëpp ñun Casamance ñun ñëpp même culture la ñuy am njaago yi soose yi
bay nu koy mankaañ balantay joolaay séeréer yi nekk en Casamance hein les gays yoo xam ne c'est des wolof yoo xam ne dañoo ñëw Casamance yi ne veulent plus rentrer hein nga ñëw Fulakunda yi ñun presque ñun même c'est-à-dire même culture la ñuy am ñun te quand tu viens en Casamance ñoom ñëpp da ngay fekk ñi làkk soose ñoom ñëpp dañuy dégg soose parce que soose c'est la langue qui est parlée en Casamance. Tu viens à Kolda, si c'est pas les petits, tout le monde parle de Socé. Tu viens à Sédhiou, c'est la capitale de la Casamance, ancienne capitale de la Casamance. Tu vas à Ziguinchor, ñëpp làkk Socé. moo tax dama mere sama grand Ousmane Sonko ma ne ko yow Ousmane Sonko yow fan nga jaare bu déggoo Socé ma naan pourtant dégg naa de ay kankurang faara ma ne ko yow daa mel ni Ousmane Sonko bi ngeen gis nii laay kii daa kankurang ba sonn dañ ko tàkk kankurang ba sonn. ma ne la millionnaires yi milliardaires yi ngeen gis ni Sénégal ñoo dàqan naan garab ci kër àdduna garab yëpp ñoo ko jeexal boo leen weddee li mu ne wax dem nañ leen xool leen ñi riche ñëpp ils ont des peaux pourries seen life moo pourrir il faut rien du tout xañaan ñoom Farba Ngom yi ngeen di dégg ñuy feebar ak ay ñoom kii mais c'est normal. waaw mais ay bitim la ñoo ko soxla 4 pays yi nga xam ne moom la doon jiite Macron da koo fokk ne ko sa waay démissionnaire wala ma dàq la parce que instant bii son exemple Bassirou Diomaye Diakhar Faye laa bëgg xëcc ci man te kooku moo mën a ëppal njëriñ foofu boobu nag affaire dafa tardé ndax invité na Bassirou Diomaye Faye francophonie premier président Sénégal bu ndaje boobu am demu fa léegi mu ne ko ñëwuma barke alxuraan dem ci africain yi moo ko gënal leen souveraineté boobu noonu waa ji am ko boulevard bi ñu tuddee général de Gaulle mu dindi ko moom 7-8 ne Mamadou Dia lañ koy tuddee yow kooku noonu taxaw tey exemple woor wàcc waxtu bi jàll waaw yow bëgg li nga xam mooy Sénégal nekk ci souveraineté muy lijjanti loolu yéen ngeen di xataraay ndax koo xam ne gars yi instant ni influenceur la ñemeetul sax tiwite gisatu leen vidéo yéen vidéo bi ngeen mujjee gis mooy ba mu leen woowee Mamadou Diagne Faye da taxaw mu naan ay Macky ñëwal namm nañ la foo leen ko namme koo xam nee na dinaa ñëw campagne ñëwul kooku ngeen war koo bàyyi kooku ngeen xam ne carrément influenceur la def ay appel vidéo du ñàkk fayda man dus naa def appel vidéo ay samay kii naan leen na damay ñëw mais appel vidéo man mbay bu namee soxnaam si appel vidéo lay def après ngeen bëgg ñoo fon may sama gën a doon na kay sant baana bàyyi naa naa foofu mbay nee na bul dugg foofu yaa ngi def penalty amul noppi indi toj kaas yi si loolu léegi ma toj kaas yi suuf lay nekk jàpp jubbanti comme ni ñu ko waxee ñu def le tout ba indi ay point léegi dama la ñii buñ ñu fontoo waay xam nga ñun ñoo war a àndandoo way dëtt mbaa ñu way deret d'accord jubal te boo bëggee way dëtt mbaa nga way deret xam nga lan la ñuy def tànn duuli daaw ren ñu fexe koo effacé ok jubal maa ngi dégg dañuy dem ci ma yéen ñii buñ ñu fontoo d'accord dañuy jàll tuuti ci Fatou Abdou Ndiaye nekkoon Sen TV di fa liggéey def na fa 15 ans naan dafa jékki-jékki rek bind lettre yoo xamante ni mooy ne dafa démissionné Sen TV ñu jàpp que ni maanaam dafa wuuteeg ak télé bi position ba tax na moom daal vraiment setul boppam ba jugee dafa démissionné wu Fatou Abdou Ndiaye bañ tax nga ci am ci loolu lenn de moom dinaa la ko wax mooy xale buy fo si kër tey duma xale yi waa kër ga muy fowee bu yàggee lan la ko waa kër gi war a wax ma toogal sa kër toogal sa kër Fat Abdou bu ñu ñëwee teg ko ak chroniqueur yooyu ñu ko booleel te ñooñu compétence suñu est-ce que amul droit bàyyi dana jàpp ni waaye déglul ma wax la ñooñu ñu ko booleel noonu niveau am dépassé na foofu waaye doo dégg yow tamit ak kii Abdou Koudia est-ce que xam nga kuy liggéeyal télé ak kuy liggéeyloo télé nekkul benn ak ki télé bi di liggéeyal bugguma tudd tur Gabriel kan moo tax nga xam ko TFM neel TFM ñoo ko njëkk a wane am na ministre bu yore xaw ma naka tañ kii kan moo tax fan la feeñee TFM léegi bëri na ay kàngam yoo xam ne télé moo leen feeñal ak waajooju noonu diw
wër di mbappe mel ni biram mbaf la bajjewul alaxira te temps yi mu jël bañ ji badara xaw ma nan bi birima dafa dem mu remplacer birima kan moo tax nga xam ko TFM léegi ñooñu ñëpp bi nga xamee ba tey liggéeyal télé ak télé bi liggéeyal la du benn ñooñu bu ñuy wax dara dañuy yàqal télé parce que télé bu demee bu ña fay nekk ñooy tax mu jël position léegi ñooñu dañoo dem ba jël télé bi wutal ko position léegi boo ko wutalee position ña fa bokkul dañuy génn te télé ñëpp ko war a bokk parce que lépp ñëpp lu ne ku ne daf caa war a ne am na wala amul ba pare moo wax la benn affaire xam nga tey bu ñu naan borom kër gi moom moo jotee kii moo jotee kee moo jotee kaa Abdou Khoudia est-ce que def politique est-ce que jar na toj tas sa kër di tas ngay politique sa kër di tas Mamadou Mansour Diop naka la tuddati Ahmed Aïdara Cheikh Omar Talla waaw Omar Talla Nan Diallo Pape Matar Diallo Fat Abdou Saliou Bey léegi yow da ngay politique sa kër di tas parce que ay kàngam laa la limal nii léegi xoola da ngay xool ña démarré ak ñiy football nii équipe bu dee équipe type bi dañuy def ay remplaçant di jël ay bii est-ce que amuñu droit génnee nit kii te tegaat équipe bañ tegoon léegi waaw loolu laa lay wax ne la léegi ñooñu ñëpp foofu lañ jóge am na wala amul ba pare ma wax la dara su fekkee yow da ngay politique te yow sa concurrent mooy sa waa kër roi des arènes bu demee bay bëreeg suq sa combat yaa ñoom Sonko la mais du waa télé bi. mais wuute position est-ce que jar nañu tënk la ba yow muy liggéey ci télé. dégguloo xam nga wax laa la wax de. nee naa la bu dee loolu am na ci. kooku combat mooy wa ñoom Sonko bëri ji ak ñoom Sonko mais doo ñëw di bëri suq yi nga xam ni yow say suq lañ. lu dëgg loolu laa lay wax. ba bari télé bi télé yi su ñuy dem bay jël position. ña fa nekk ñoo yóbbee télé bi loolu. bi nga ko yëgee ban jaar nga ci am bi nga yëgee ni Fatou Abdou dafa démissionné Sen TV ban jaar nga ci am. waaw mais dama ko xoolee yow mii léeg-léeg nga bëgg maa indil nit manal du ma toog ak kooku parce que bañu ma ko mais li may wax ak li muy wax bu bokkul du ma ko nangu parce que li ma def ci télé nga xëy dem salaamaaleykum nga dem indil ma xub lay gu xam ne day taxaw fii di ma dajee du ma ko nangu je préfère pour du ma toog ak moom wala ma bàyyi. am na ñoo xam ne boo ko tegoon sama kanam fii damay bàyyi déggoo ma de. parce que am ku yàgg a jóge Mauritanie warta tax muy yaafus bay ànd ak i bay. man laa wax man du ma nangu loolu waxuma laa kii am na ñoo xam boo leen tegee. ma dem sama yoon du ma yow dan ma koy wax sax ma ne la non c'est que man maa ko bañ na teg ko moom du ko nangu kii jàng def yépp ñu dem jëli ñu xam ni sawaay li ñu gën a aaye mooy waxu dab kenn ki mbaggam yi mel ni porte-monnaie keneen ki moom dama defe ne dafa monter ay robinet ci pokataan yi ndox mi day xelli di xelli non loolu ñooñu nañ leen faj doog leen a teg si plateau yow tamit wax dëgg yàlla non dama lay wax rek. d'accord am na nit ñoo xam ne nii nit ku xanaa am loolu réew bu dee dox. tey nga bëgg a bokk ca réew ma. del wax du correct. am na ñu naan waa RTS dañoo nekk ci tànkam pour récupérer ko moom moo tax ñu jéggee. déedéet xoolal ñi ñu koy booleel li muy wax ak li muy wax moom. moom Fatou Abdou. waaw xoolal ñi ñu ko booleel. xool ko ñooñu est-ce que daan nañ toog foofu. waxal. am na ku ci xam ne nii man mii la daan waxal Bamba mu jël ma fële may chronique fexe maa boole kii bugaan ñu xamante léegi xam na bugaan te boolewu ma leen de. oui ma ne ko li ngay wax nii est-ce que dinañ la ci jël mu ne ma lu may wax ma ne ko musiba. mu ne non waxuma musiba ma ne ko bu nekkagul musiba genn wàllu musiba ngay ci musiba la jëm. am na ñoo xam ne du ñu pour télé ñuy wax xam nga télé mun nga bañ a jàng wax ñu tegle ci télé ngay wax xam nga loolu il faut nga def nga jàng aar moo lay wan waxu pénc ak wax bu dul pénc xam nga am na wax boo xam ne mun nga ko indi ci pénc mi am na wax boo xam ne waroo koo indi ci pénc
moo tax bu njëkk ba buñ la daan jàngal théâtre wala dara dañ lay wax nii ngay waxee ak sa papa. nii ngay waxee ak sa yaay nii ngay waxee ak public bi xam nga coon seeg sax da kay wax naan mbooloo kenn du ko ñeme dañ koy miin mooy dañ la koy jàngal parce que boo taxawee ci mbooloo ñu jàngal li ngay wax ak mbooloo mooy tax nga ñeme mbooloo mais buñ la bàyyee te xamoo looy wax ak ñoom foo jóg bu ñu bëggee utiliser télé yi. da ngay waaw ba pare yonent dafa daan wax bu am solo foog ñu bàyyi sa xel dafa ne. nga yaral ko soldaar ba mu yaru nga doog koo jox fetal moo ko gënal yaroo soldaar bi jox ko fetal te lii fetal la. fetal la di. fetal la parce que nit ñaa ngi ciy defaroo nit ñaa ngi ciy yàqoo. ay nit a ngi ciy defar ay nit ñu ngi ciy yàqu parce que tey dëkk bi yëpp. ñenn ñu duñ ci sama classe gi mënuñu ci am dërëm lii ñun mënuñu ci am dërëm xoola am na ñu xam ne ba may wax ba tey bañ commencé wax yàggul oto yi tooy la ñu yore dëkk fu lix xanaa du wax kese parce que xam nga ngasum ñaam bi kese boo demee bañ la ci yóori buub sa waaye dépassé nga ren bi d'accord rek mais Jimbori Fatou Abdou Ndiaye nekk fa 15 ans est-ce que tey waroon naa am loo xamante ni dina ko sentir biir Sen TV parce que ba mu jaral ko mu démissionné. dégguloo ma Sadio Mané kay bu nekkee équipe nationale ñu boole ko ak joueur yi ko dul paas bu yàggee dootul nekk joueur xoola demal nga seetaanaat seen émission yi moom buñ ko tegee ak ñi ñu ko booleel bu rëbëjee lu bokkul. mu toog fii ba tey gisoo leen ko muy lambar dinaan ma damay dem Makka. damay ji dem Makka damay dem umra damay dem Arab Saoudi di dem noosi musuñ ko digg te mun na ko def si weeru koor bi wala daaw bu ñu paree mun naan na xaaral ma dem Arab Saoudi defu ko jël leen exemple ci nit ku baax yi jël leen exemple yi si nit yu ñu baax yi Ousmane Sonko wax na leen ko de mu ne leen waaw wax dëgg yàlla julli ji baax na de weeri koor baax na mu ne leen tabaski ngeen rey sa xar baax na mais am na benn jaamu yàlla boo xam ne su ma nee boobu moo gën na si jaamu yàlla yi nit ñi war nañ ma déglu mooy ban jaamu yàlla mooy nga fekk sa askan sa société ñetti juróomu nit di leen teg l'injustice di sàcc seen alal di leen noddal di leen def lu metti nga ñëw taxaw xeex ko pour dundi loolu boobu mooy lan boobu mooy depuis la traite négrière depuis l'esclavage ba tey li am nii suñu dëkk bii nii ndeysaan gis naa benn boroom xam-xam mu doon expliquer benn affaire boobu bu am solo mooy fan la Amérique commencé woon les États-Unis li ngeen dégg nii les États-Unis tapote leen laal écran bii nii ñu ngi si weeru koor mais boo leen gisee rek ma taal sama live aujourd'hui may wax avec les Sénégalais c'est pour vous faire comprendre que bu leen déglu nit ñi di leen dugal loo xam ne si seen bopp bi loo xam ne c'est pas bon ça n'a pas de sens. L'Amérique, les États-Unis bu ñuy dégg depuis en 1800 vers 1860 parce que toujours il faut que ñu naan vers amoon na am ay sant yoo xam ne ñun ñoo moom Amérique lépp lu am rek ñun ñoo koy décider parce que ñun ñoo yoroon xaalis bi ndeysaan mais petit à petit révolution yi commencé génne américains yi ne leen l'Amérique c'est pour tous les Américains nga sant William nga sant Snyder nga sant Joban nga sant Joe Biden nga sant Trump nga sant etc. l'Amérique c'est pour tous les Américains gars yi jël seen xaalis si tasaaroo ko Amérique jël benn vol élan boo xam ne mu ne avec vitesse 20 dem mais sinon avant ñoom ñooy doon décider ay sant William ay sant je ne sais pas quoi etc. léegi Sénégal on a retrouvé que tey Sénégal ñépp xam nañ boo gisee nga jàpp benn nit koo xam ne tu sais très bien que aujourd'hui Sénégal laa wax de les 19 millions d'habitants sénégalais kenn mënul taxaw mu naan la damaa gagné damaa liggéey ba dajale 1 milliard. 1 milliard laa wax de kenn mënul toog di naan man damaa liggéey ba dajale 1 milliard léegi nit ñu jàpp la tëdd kaso kese tëdd kaso
yow tu sais que boo demee tëddi kaso nu mu yàgg 1 an la 2 ans dañ la libéré nu mu yàgg laa la wax de 1 an 2 ans dinañ la libéré déglu leen ma bu baax de man li may wax c'est très clair ma ne kaso bu ñu la dugalee si kaso ñu ne da ngaa sàcc xaalis si Sénégal wallahi li ma leen wax nii je sais très bien lu mu yàgg tu feras 2 ans en prison ñu libéré la. est-ce que yow mënu ngaa liggéey 2 milliards nga denc 2 milliards si 2 ans c'est impossible. est-ce que mun ngaa dajalee denc 2 milliards si 2 ans c'est impossible mais ñii xam nañ lu ñu yor ak lu ñuy sàcc sur les Sénégalais c'est plus de combien de milliards c'est des centaines de milliards qu'on parle moo tax. boo jëlee dof pour muy wax da ngay jël dof pour muy tontu te gisoo lim leen di wax gars yi duñ fa tontoo xanaa am loo benn waay dafa ne dafa am xam-xam ñu ne ko lu la waay laaj nga tontu ko mu ne waaw beneen waay ne ko fexeel ba bu la dof laaj rek bu la dof laajee doo ko tontu te gisoo day wax jom nii ñuy wax jom nii ñuy waxaat jom nii mu waxaat jom nii lu dëgg kenn ku si nekk day toog toogaayu la mu indi bëgg a xas nit jeex na télé du pour xas nit télé pour wax sa argument la ku nekk am na droit wax xalaatam. dama dégg sa palaat yaa ngi dégg chaque fois nga naan artiste bu ci bëgg a siw wala nit ñi xam na rek da ngay def loo xamante ni Mame Matar dina ci wax. est-ce que Mia Guissé jeu boobu la am ci Mame Matar. non moom bi xam nga tey Mia Guissé moom. waaw loo leen ko wax da ngeen koy tooñ am na wala amul. lu ñu wax Mia da nga koy tooñ. waaw parce que ba mu jotee ak No Face yéen a ko futti. No Face laxas ko yaa ambale ko yaa ngi dégg ambale ba baax paqueté yaa ngi dégg escorté ngeen ñëw dajji escorté bi di saaga No Face léegi muri ngeen ko li ngeen di fekk mais muñ leen ko moom yaa yéen a ko muri yéen a ko muri yéen a fekk ku sàngu ngeen muri ko yaa ngi dégg lii dina leen yee ba keneen koo leen fekkati ñu muur ko ngeen ba muur ga yéen a ko muri yéen a muri femme bi waaw mais lii moo wane ni No Face kenn gënu koo nekk kilifa ni mu fi mu jaaroon ba muur femme bi ba jël tànkam teg ci ba pare femme bi siiweewul ci taati neen da daan toll yiw way mais tey bu nee na affaire bi dugg na dugg non mais boo nee na dugg te fi muy dugg am lu fa dugg ba pare li ngay woo pour mu dugg bu ñëwee fan lay dugg waxa rek ba pare xam nga man bu dee man la fi may woote pour mu dugg fa bu dee dafa am lu mu dugg lu fa dugg ba nit génn fa di sama nawle bala ma faa dugal leneen damay xool ci kooku bala nga kaa dugal wala ngaa xool ci kooku de fi ngay joxoñ naan na dugg booy dugal dara day fekk fu dara newul yaa ngi dégg mais bu fekkee dara dugg fa ba nit génn ci tegu nee war ngaa xool ci kooku bala nga cee dugal dara kooku c'est à part pour kii wax na dugg du dëgg mais kii pelante aussi kaala xoola àdduna buy dox xanaa am loo yàlla moo njëkk a wax ni sama nitu tey gàcceel na sama nitu démb boo yeewoon sama am jox ko portable du ko composé rajo la koy teg bantu naa la baat bi yoon ci Mame Matar mus naa ko wax ne ko dangay dem topp ñiy publier du ñëw ci penc mi bu la leeree ni Mia mii li muy def bu ma ko dugalee sama page ñu pelante ma tëj ma doo ko dugal kon moom du ko gis moom dafa war a lijjanti ba li muy gis du ko gis su ma moomoon Jamra su ma yoroon Jamra récépissé Jamra lu xoola yii du ma ko gisati parce que expérience ngay doxee quoi mais mënoo fee nekk xam nga nit ñi di def ngay woote rek woote bi nit ñi dañ ciy sonn te bu yàggee kayit yi ñooy jeex. ndax ko jàpp nga ni li Mia di maanaam di ko def ak li Mame Matar Gueye di wax jàppoon ne yow. ñoom ñaar waaw kenn ku si nekk dafa am si loo nekk loo xam ni waroo cee ne. mais Mame Matar dindoo ci loolu lañ ko tegee. non teguñu ko fa pour lool dañ ko fa teg pour mu dindi loolu. waaw bu ñu la tegee pour nga dindi waxuñu la pour ku def yow xanaa dégguloo ma dañ la fee teg pour ku def xoola Abdou ko jël ñu ne la yow lañ jël teg la fi ku sàcc indi ko
ak yow lañ def yow lañ teg fexeel ba bu fi kenn sàcc bu gën fexeel fi kenn sàcc mais yow da ngay nekk ba yow sàcc rek nga yóbbu te nga gis pexem sàcc ngay arrêté gisal nit bu fekkee danoo damm loxo bi Abdou Khoudia bu dee danoo damm loxo bi Abdou est-ce que di nga fi nekk di lijjanti damm bi lan nga war a def Abdou lijjanti li mu def bañ damm loxo bi parce que dañuy dammaat loxo keneen how many time nga may indil yii ñu ciy waxaat comme nii wax nañ ci xoola wax ñaata demal ñaata yoon ñaata xoola yow xam nga ni Jamra su ma ko téyee réglé ko Abdou fii laay argumenté lu xam ni yow da ngay xam ne lii bu ma ko defee mu di xoola man buñ ma joxoon Jamra xamal na laay def xoola kii publier laay jàpp ki sol lu xam ne nii waroo koo sol ku ki la génnee ci image kooku laay jàpp tëj ko mais pas nit ki kii sol non sama yoon nekkul ci moom beneen yoon bu kooku ñëwatee dañ naan ko simil sa lii duma la filmer di tëdd kaso xoola ñii sol mbubu danoo bëri ak ñiy wane ak ñiy wax bu ñaaw ñii publier ñooñu ñooy importance bi l'essentiel la ak importance l'essentiel bi boo ko toppee bàyyi importance mais yow mënoo régler dara tous munu jamono ji du jamono nu mu koy régler booy génération boo gis génération boobu bi ko supérieur moo koy régler dégg xoola ñun ñooy seen grand frère yéen mun nañ leen régler yéen âge bi nii la def ñun fi ñu jóge foofu ngeen nekk danga maa gën a xam fi nga nekk nii xoola loo ma wax si sa jabar ak sa doom ak ni ngay dunde sa kër jaru nga ma koy nettali dama faa jaar ba jàll fi ma nekk nga ñëwagul yow ñun ñoo lay régler mais paa bi dafa raw ci génération ay génération dafa am loo xam ne da koy séenu gisu ko moom Mame Matar lu tax ma mën la tegal li te mënu la ko tegal déggoo ma xanaa yow déggoo ma de déggoo ma gisal chaque jour kii def njombe xoola ki koy gis moo koy defar man mii am na ku ma mag kooku mooy régler ñun suñu génération parce que demaguma foofu kooku tamit keneen ay régler génération moo tax yàlla ruu est-ce que xam nga amul benn ruu bu mag moroomu ruuwam sama ruu magul sa ruu sama ruu papa magul sama ruu yàlla xam nga lu tax mu def ñu ñuy jurante respect mag nag boo gisee ñu teg ko ci dara li mu expérience bi lañ soxla mais du kattan ñu naan day ñaawal paa bi Mia ndax saa non dégguloo ma paa bu xëyee andiwaat leneen non mais xam nga paa bi Mia ñaawalu ko de Mia dafa topp misigam mais paa bi moo war a topp liggéeyam bu toppee liggéeyam rek liggéeyam mooy topp liggéeyu Mia nit xoola Mame Matar moo topp Mia Mame Matar waxuñu ko mu topp Mia de xam-xamu Mame Matar mooy topp xam-xamu wayu Mia xoola boo ma boole yow sax xam nga ni boo ma boole woon ak waa ñoom Mia man ma yor récépissé bi damay nelaw réglé ko damay nelaw ba xandoor réglé ko xam nga lan la damay dem fexe bañ defal ma képp ko xam ni nii dugalati nga nit muy wax lu ñaaw yow ma ko dugal muy wax lu ñaaw te yow yaa ko njëkk a publier yow kaso 3 mois kaso xawla ki dul feeñ ci image yi kooku ngay tëj mais ki nga xam ne day feeñ ci image boo ko tëjee da nga koy dolli buzz wax ju bari waaye Abdou Khoudia xam nga nit ñi ma réglé ko du jël 1 minute du ko jël kii mënul réglé lii ñaata yoon laa ne la kii mënu ko réglé ñaata at laa la ko wax benn bis wax na ma fii ne ma dañ lay recruter Jamra nga ñëw fa nangam mais ñoom sawaruñ ci indi ñu xam ne ñooy régler problème bi lii dafa mujjee soof sax. nga lan. d'accord yoo tax moment bu ñëw doon wax kii il nous doit du contraire ku gis kanam bi nu muy wax ak gémmiñam bi ku ko gis mel ne ku borosul gémmiñam si mu dem si kenn mën a mu taxaw fii dinaa demee ñaanal sénégalais le président de la république yal na moo am jàmm yal na Sénégal am jàmm yal na mais vous foutez de la c'est-à-dire vous c'est-à-dire yéen li ngeen def sénégalais mooy c'est-à-dire ngeen sàcc suñu xaalis ba pare dem taxaw devant Kaaba. am na benn waaju woo si bu ko wax si téléphone mu ngi woote woon téléphone si benn plate mu ne il faut que Bassirou Diomaye Diakhar Faye uti robot boo xam ne robot yi yoo xam ne dañuy détecter l'argent
argent yi nekk si sous-sol yi il a raison man tey balaa état bi di financer l'argent aussi si des choses ñu financer l'argent si des robots yoo xam ne bu ñu naawee dañuy xam dañuy détecter fii xaalis am na ku suul fii xaalis am na ku suul fii xaalis ñu déterrer tout l'argent ñu déterrer tout l'argent des Sénégalais yi nekk fa ne ñu dindi ko indi ko mais ki la jox 400 milliards kooku am na plus de 1000 milliards xaw ma fan la ko am dans des comptes la dans des souterrains la dans des si biir magasin yi la mais am na plus de 1000 milliards ñu waxante dëgg ñu bàyyi ay yërmande ñii c'est pas ñoom ñoo ñu gënal c'est impossible ñii ce sont des voleurs seulement Ousmane Sonko l'avait dit de nee na bu ñu bëgg dëkk bi di avancer il faut que yërmande ñu teg ko à côté il faut que am na liberté yoo xam ne il faut que ñu dindi si dëkk bi man loolu laa gëm Sénégal am na liberté yoo xam ne il faut que ñu am juge yoo xam ne ils vont tout trancher doo fi nekk di wax lu la neex ñu ne dëkk bi dafa war a avancer ñu croiser les bras bu ñu leen di wooyee aujourd'hui ngeen bàyyi ngeen dégg ne waaw kooku ñibbi na këram ñu woo tey kii ñu ne ñibbi na këram loolu moo war a jeex si dëkk bi. tapatale live bi li may wax daf ma ñor tapatale live bi léegi laa dogu mais il faut que ma toog di wax même bu fekkee chaque jour damay sensibiliser plus de 3 personnes yooyu aussi dañuy sensibiliser yeneen 3 personnes moo tax ñu ne suñu live yi que ça soit 4 5 6 personnes parce que ki toog mu ngi leen déglu plus de 1 minute kooku li nga wax il a compris kooku déjà sa sensibilisation bi jàll na loolu moo tax du ñu bàyyi mukk live dinañ continuer 4 personnes ñoo toog di ñu déglu il sait que 4 personnes yooyu xam nañ ni kii de lu muy wax nii mooy réalité mooy dëgg même bu fekkee ñoom xam nañ ko ñëw leen yërmande dafa war a jeex Sénégal Farba et kii xam ngeen Farba kan moo ko dugal Farba dof la Macky Sall ak ñu mu àndal yépp ñu dugal Farba xaalis bi mu yor lu moom kese moo ko moom de Farba xaalis bu mu am du Farba kese moo ko moom xam nga Macky Sall lui-même il s'est tendu la pièce moom si boppam dafa def deal dafa teg benn kii boo xam ne pour que nit ñi dugg si pax boobu te fekk après moom moo daanu si pax bi Macky Sall bi mu ñëwee au pouvoir moom moo taxaw devant tous les Sénégalais mu créer benn cellule boo xam ne ñu ne bien des mal acquis gars yi jël commencé di tëj ñoom Karim Wade et cetera Macky Sall toog ak ñu mu cee ñu ne la ne ñu def ndànk ñu def attention mais comme lu ñuy wax rek ñu ne benn crime n'est jamais parfait le crime n'est jamais parfait Macky Sall am benn dof boo xam ne comme Farba mu ne ko Farba ndeysaan ñi jàng loi ak ñi jàng loi ñoo dugalee Farba ñoo xam ne dañoo jàng loi ak Macky Sall ak Farba si boppam parce que Farba benn dof la à part déggu leen ma bu baax Farba benn dof la à part Macky Sall nekk ku muus léegi ñi trompé Farba mooy soi-disant ñi jàng le droit ñoo dugalee Farba wax leen ma fan la Farba ñëw mu ne ko Macky man jëwal laa man sama jàng soriwul bu ma jox benn poste man lu ma am rek nit ñi dinañ xam kii dencuñu ko dara kii lu mu am moom moo ko am parce que kenn du jugé kenn du topp jëwal kenn du jugé jëwal kenn du topp xaalisi jëwal Macky Sall ne ko Farba li nga wax nii mooy dëgg yow tu as raison Farba ne ko man bugguma benn poste Macky Sall ne ko c'est bien comme ça man bu ma détourné xaalis yow laa koy jox suñu génnee si lii yépp Farba man su lu ma soxla rek yow damay financer bu boobaa yow yaay nekk sama banque mais man su may demee kenn du gis dërëm si sama compte kenn du gis dërëm si sama doom yi kenn du gis dërëm si sama waajur mais yow yaay nekk sama comptable yow yaay nekk sama banque loo bëgg si gouvernement bi Farba boo ma ko waxee rek ma jox la ko mais man ak yow ñoo ko moom mais sa tour la nekk parce que dinañ xam Farba kenn musu ko denk ay affaire ministère ay DG et cetera Farba nangu léegi ñi jàng droit ñoom di sosal dinaan wuyi Farba jëwal la
Farba même bu mu amee des milliards kenn mënu ko topp parce que jëwal la jëwal xaalisam du kenn du ko contrôler Farba di moo ko dugalee si lii yëpp Farba xam na xaalis bu mu yor du moom kese moo ko moom Farba xaalis bi moom ak Macky Sall ak ñu bëri ñoo ko moom xanaa déggoo leen benn waa ji woote téléphone keroog mu ne xanaa amuñu gendarmerie yi waa ji ne ko hankay mu ne ko xanaa amuñu ay police waa ji ne ko hankay mu ne ko waa mais yéen dama leen di ñaan gendarmerie du ñu dem dans des villages de Farba waxul añam de mu ne village am na village yoo xam ne Farba foofu la construire des villas bu fekkee dañoo bëgg a jox oto chaque député ñu dem dugg si villa boobu si cour boobu am na foofu plus de 100 voitures femme bi ne ko mais loolu yow li ngay wax ni mooy lan mu ne ko wuy def leen loolu dama leen si kër boobu benn village la rek vous croyez que Sénégal les gens sont sérieux loolu boo ko waxee am na ñoo xam ne ñu ngi lay saaga benn 4 5 6 doomu xaraam yi nekk Sénégal ñu confisqué c'est-à-dire dañoo jël xaalis si Sénégal yépp denc ko Sénégal bougé wul moo tax les Sénégalais doivent remercier Seydina Ousmane Sonko dañu war a remercier bu baax a baax Ousmane Sonko ma ne leen Ousmane Sonko mu ngi nii bu ko neexee suba mu taale avion bi mu dem umra mais du ko def wallahi du ko def Ousmane Sonko bi ma xam du ko def parce que Ousmane Sonko xam na dafa am mission pour salvar le Sénégal pour sauver le Sénégal Ousmane Sonko dafa am mission boobu Ousmane Sonko du ko bàyyi mukk il va travailler même Bassirou Diakhar Diomaye Faye boo leen ko gisee mu def umra keroog mais comme dafa amoon benn mission Arabie Saoudite mu dem rek mu profito mais ñëw sànq dama wax ne yéen a ngi gërëm Birame Souleye dëgg la ku liggéey dañ ko war a wax jërëjëf yéen a ngi gërëm Amadou Ba bi dugaloon loi bi Assemblée nationale ñëpp a ngi gërëm Cheikh Tidiane Dièye ñii ngi gërëm ministre bi Cheikh Diba ñi ngi gërëm ay DG yu mel ne ay Fadilou Keita DG yu mel ne ay waaye Jean-Michel Sène ñoo ñëpp gërëm leen baax na lool waaye nag dafa am koo xamante nii lépp moom la nag wax dëgg fa yàlla na Abdou Diallo ziar nañ la mooy ki ñuy bañ tudd turam ki gars yi di bañ tudd turam kooku mooy déranger ñoom amuñu problème ak Jean wala Paul déedéet kenn rek lañ amal problème mu ko sell ki waaw